loxoom du ci nangu xaalis ku dul sëñ bi da nga daan wuti ci xaalis di korkoral dañuy wuti rek sëñ Bamba daa wut laal fii xaalis soxlawu ko te loolu sénégalais waxu ko bu ko war sax ñu ne day duufal sénégalais waxu ko moom rek bëggu xaalis ñëpp man jàngat benn rek laa def dama ne su ma ñëwoon gis barab bi mel neneen dama naan sëñ bi daa baax rek jaar comme daan jaar ak man waaye ba ma ñëwee xool barrière or bi laa ne logiquement c'est normal parce que ka ca Touba laa jugé kii man ndax taalibeem ba ca Touba ba ca Touba man kooka laa jugé kii image bi gaa ñi di wane léegi ci télé bi jumaa ju mel nii dëkk buñ ko woon da ngay jàpp ne am na or am na jamaa am na pétrole ay fukki dërëm a ko defar ay juróom a ko defar ay dërëm ba mel nii lii lan moo ko wutaleeg Madinatul Munawwara ku am li ci réew mi. yéen a ngi seetaan Lampire TV bu regardez Lampire TV. nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ci diggante yonent bi ak Cheikhul Khadim cofeel gi nga xam ni sëñ Tuubaa am na ko te kenn dabu ko ci ni mu bëggee yonent bi ak ni mu joxe léppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Ablaye ahlan wa sahlan marhaban bikum. wa zafari man kaana fi xadarin aw kaana fi safari summa salaatu bi taslimin yuqaarinuha ala allazi matxuhu aya zawil fikari muhammadin sayidil atbaaci wa ruasa al mustafa al mujtaba saafi min al kadari wa huwa al karimu allazi ma zaala muntaqaban min afdali nnaasi mus ansha uzul qadari katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fiiza zaman taslimu baaqin wa salaati xulidat ala allazi qablu nisa ma waladat hëpp li rasulillahi yaazal qadari muraaduhu bila azan aw kadari mbokk jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu borom julli ci yenant bi alayhi salaatu wa salaam. xam nga wax jooju jullit bu yëkkati kàddu Cheikh Anta wax ko nu ngi sant yàlla nu ngi julli ci yanant bi sant yàlla ay jiitu julli ci yanant bi toftalu sëriñ Bamba def sant yàlla jóge nañ ci màggal julli ci yanant bee jot ñu ngi gàmm jullit bu yëkkati kàddu ni maa ngi sant yàlla julli ci yanant bi sant yàlla ay jiitu julli ci yanant bi moo ciy topp sëñ Bamba képp doo nga am màggal moom kon moo sant yàlla kaay leen sant le ma yàlla sama borom mu ne bis boo xam ni jaaxal na borom xel yeeg borom xalaat yi ba islam su soog lii kenn mësu ko am lu ci war a topp mooy kaay leen nu julli ci yanant bi nu ngi ci julli ci yanant bi sëñ Bamba ko fi njëkk a def ahyaytu mawlida nabi min asasin wan qaadali fawqal muna fii talsasin dundal naa guddik gane àdduna Moustapha alayhi salaatu wasalaam ca Mbàkke Bawol ci atu 1883 mooy asas 1301 ci gàddaay waaye yàlla jox na ma secret bi li tax ku ne tànt yi woote fi ne boo demee adduna bépp ñuy jullit ñu ngi tànt ak di wooteel yanant bi waaye secret bi ñëpp yi mébét yàlla wombat na ko teg ko ci sama loxo ci atu 1921 bi may woote sama màggal kon nu ngi sant Serigne Touba bu baax di ñaanal kii Serigne Touba di sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi te dolli ko wér di ñaanal sunu wasila Serigne Hamzatu mu Serigne Soxay di sunu buntu ci Serigne Touba maa ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér di ñaanal alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay sunu borom dolli koo sàmm te defal ko tawféex ci liggéey bu kawe bi muy defal sëñ Touba di la nuyu bu baax Serigne Cheikh Anta Samb di nuyu Serigne alaaji Hamidou Diop di nuyu bu baax Serigne Moot Assane Ndiaye mu baax mii di sëtu Serigne Daaru Assane Ndiaye di nuyu tam Serigne Moustapha Kane ci njàng mu neex mi waaye nuyu sunu nijaay Serigne Cheikh Balla Coro Samb nuyu tam sëñ Mbàkke Mbóoj ci réalisation bi nuyu mbokk yi koy jàppale yëpp bàyyiwuñu kenn nuyu jullit yi nii teewlu yëpp di leen ndokkeel di la delloo kàddu. barakallah tey mbokk yi ñu ngi wax ni Touba TV gàmmo tey ku gis xam ni jànkatu Touba TV sëñ Moustapha Kane kenn dàq ñu jànkat conférencier sëñ Ablaye Diop Bichri ku ne xam na ni ñëpp koo soxla Serigne Amidou Diop programme am yëpp dafa baare ci weeru gàmmo gi ndax xat sëñ Mun Njaay Assane kasalik kon Touba TV am na lépp macha allah kon loolu dañ koy sant Alaaji Mbàkke yu fay yal na yàlla guddal fanam Serigne Amidou ahlan wa sahlan marhaban bikum ci barab bi.
billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaan xawli Cheikh noonu baax di la ñaanal di ndokkeel ci plateau bi di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàgg def loolu te mu wér naa li nga xam ne ni naalal na ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yàlla na yàlla def mu yeggale ko ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ànd ko njabootu lislaam yëpp di la nuyu bu baax a baax di siyaare jëw bi El Hadj Mbacke Faye di ko ndokkeel bu baax a baax moom tamit ci liggéey bi di ko ñaanal bu baax a baax li ko wër gépp di ko ziyaare bu baax a baax a baax maa ngi koy tooñ léegi di ko wax ne ko yaa moo war a nekk conférencier wu Masaalikul Jinaan ci gàmm gi ndax tubaarkàlla waxtaan yu am solo yi nga xam mi ngi koy def ci sëriñ bi ñu ngi ziyaare baax sunu mag sëñ Ablaye Diop di borom xam-xam bu mag moom rek doy na ci plateau bi xam naa ne man su ma nuyoo damay rocceeku rek bàyyi ko moom mu yeggalee jotaay bi ndax doy na sëkk géej la goo xam ne nii baarakallah mate na ko sëkk di ziare sëñ Modou Ndiaye Hassan moom tamit di borom xam-xam di ko baax di jàpp ci liggéey bi moom ñu di ko ziare baax a baax moom doy na sëkk ci gàmm gi rek ndax ni nga xam ne nii noonu lay gàmmoo ci Touba TV mu am solo lool ñu di ko ziare bu baax a baax di ko joxe wàccuwaayam ñoom ñaar rek Baye Cheikh doy nañ ci gàmm gi ñi ziar nag sunu xarit sunu lépp muy sëñ Moustapha Kane xasida njàng mi mu jàng ni nga wax noonu rek la mooy Alaaji Mbàkke yi moom ku xool xam ne bi muy jël ci télé bi dafa ciblé ñi muy jël mooy ñiy waxtaan ci sëriñ bi ak ñuy jàng tey am nañ ñoo ay animateur lañ waaye ay jànkati xasaayit lañ ndax loolu nag dafa fekk mu nekk ci moom bëgg loolu moom nag muy sunu xarit di sunu lépp sëñ Moustapha njàng mi neex na lool mën nañ cee gàmmoo ba suba te du jeex kon alaaji ñu ngi lay siyaar baax a baax sëñ Cheikh. jërëjëf alaaji Serigne Amidoune Diop xam nga loolu mënut a nekk ndax ba nga jógee ci ki ñuy gàmmool dafa yàggul tey ku la gis rek dem yàlla guddal fanam ku ni la jàkk rek xel yi day dem ci Serigne Abdou Samad ibnu Serigne Souhaïbou moom soxna moomu Bousso dafa mel ni Serigne Modou Ndiaye Assane ñu ngi lay dalal kon di la wax ahlan wa sahlan marhaban bikum nga nuyoog mbokk yi téléspectateurs yi ñu mën a dugg nag ci borom gàmmo gi tey gàmmo spécial bu Touba TV la ku gis sëñ Moustapha Kane ni mu tijjee nga xam ni dafa sawar ci njàng mi tey gis sëñ Ablaye Diop Bichri ni mu waajale waxtaan wi sëñ Amadou Diop waajal ko sëñ Modou Ndiaye Assane waajal ko sëñ Saliou Samb ak ñëpp a ngi ñëw tey na ñëpp xam ni Touba TV ñooy gàmmo tey fii ci télévision bi bisimilah sëñ Modou Ndiaye Assane. أعوذ بالله في سر في علم من شر إبليس حيث قد أوركه نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة ربي أعين العبد ليتم القصد عنك يا معين بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين لكل من الأخيار فضل ورتبة وما كمن عبد الله عبد لدى العلي لكل من السادات جاه وحرمة ولكن جاه المصطفى البر يعتلي لئن جاء بالآيات رسل تقدموا فنالوا بك الآيات من ذي التفضل فأنت الذي أعطيت خدما نبوة وآدم بين الماء والطين ينجلي bokk ji li bokk taal bi noo ngi leen di nuyu di ziar bokk taal bi yëpp ñuy jàkkaloo di nu seetaan di tàmbale nuyoo bi ci sëriñ Abdoulaye Diop Bichri yi nga xam ne ni ko sëñ am waxee doyoon na sëkk ci plateau bi sëñ Cheikh Balla di siyaare yow tam bu baax di siyaare sëñ Amidoune waaye sëñ Moustapha Kane moom daa mel na tey xaw na noo bett ndax jàppoon nañu moom li bokk ci lim man am na solo lool xaside yi yàlla na suñu borom jàppale ko ba fu ñu ci bëgg ak màgg ci njàng mi am na solo lool doy na sëkk gàmmu ndax gàmmu du leen lu nettali histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc te lii mu doon jàng ci la bokk wax jaloor yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci moom ni ko suñu Ibrahima waxee léegi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom la ñu sant kon noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala defal nu tawfiix ba liñ bëgg a waxtaane muy ki nga xam ne sëñ Ibrahima bi si bayit yi mu doon jàng yi mu tàmbalee
ku ko dégg xam ne Sëriñ Tuubaa ni sëñ am di wax naan yonent bi suñu borom bi mu ko sàkkee Sëriñ Tuubaa la jox notice ba mu wala ba moom la jox ni ñu koy waxati moo nga xam ne catalogue bi moo xam ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye teewul loolu lépp it mu jàkkaarloo yonent bi di ko tagg ba waxal boppam ne mbubbum tagg moo ko ràbbal boo ñëwee mu yées ko usuuri xalat wala ahlu an yi tafarraqat li marxi alladi anhu lmadihu xasiru kon kenn moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne lépp luñ bind moo tax ni ko sëñ Abdoulaye doon wax ci min nuurihi kullu nuurin saata an bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari noo ngi ndokkeel bokkital bi yëpp suñu affaire ci waan di ko nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi ak ñi seetaan ñëpp ñaan suñu borom defal na tawfiq ba din deswaat insha allahu taala am solo mooy ñu mën a xam bu baax a baax ni lii lépp ñu ngi ko def ci ndigalul alaaji Mbàkke yu fay yal na yàlla guddal fanam di fàttali nag ndigal li Seex Muntaxa joxe muy Masaalikul Jinaan ci Ndakaaru ak li ko wër ñëpp fa lañ ñuy gàmmoo Touba TV dina ko def en direct ci njiital alaaji Mbàkke yu fay ak mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci Ndakaaru ak li ko wër. Sëñ Ablaay Cheikhul Khadim wax nga at mi njëkk gàmmo yaa wax léegi axyaytu mawlidi nabi min asasin wa xaadali fawqal muna fii talsasin yaa wax cofeeli sëñ Tuubaa ci yonent bi léegi ay bayit yoo xam ne ku ko dégg xam ni lim ni yàlla jiital na ma ci ñëpp képp kuy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam képp ku suñ borom bind muy liggéeyal yonent bi maa ci jiitu antal muqaddim nii huna wa xadan ala kasir min al axyaar yàlla kon nag jiitu ko sëñ Tuubaa googu ak raw ko sëñ Tuubaa googu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ak cofeelu ko sëñ Tuubaa ci yonent bi xam ni kenn dabu ko ci sëñ Tuubaa fa mu teg yonent bi ak ni mu ko bëggee kenn dabu ko ci dégg naa alaaji Mbàkke yi Musa wax ju rëy sëñ Abdou Samad ni ma nee ko damaa joyloo mooy yonent bi barilewul sëñ Tuubaa kenn la ko am yàlla ba mu bindee sëñ Tuubaa dafa damm xalima gi loolu mooy dëgg sëñ Ablaye Diop Bichri. jërëjëf maam Cheikh xam nga Seexul Xadiim amuñu ko jamonoom ku mel ni moom feeñu ginnaawam ku mel ni moom du ci judd bëggam yanantu bi kenn séenu ko dafa wax léegi bayit bu am solo ci asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru ca biir dafa wax ni kusóor ya xallat wal ëhlu anni tafaraqat li mathi lazi anhul madi u qasiru waaye xabu bu njëkk bi moo lay wane ni li sëñ Tuubaa am ci yananti moom rek a ko war a mën a am keneen mënu ko am ñi doon tagg yanant bi bari nañu waaye kenn waxu ci ni sama kër ràpp na wala sama kër tas na ngir tagg yanant bi yóbbe ma ko dama ni ñi doon tagg Moustapha bari na waaye dañoo toogoon ci seeni kër toog ci seen jàmm di ko tagg sëriñ bi ne ci fitna di ko tagg génn ci këram di ko tagg kon bu waxee ni samay kër àgg na ci wéet tàqale nañ nag sama njaboot kon ñi toogoon wër seenu njaboot toog ci xel mu dal di tagg du nu mën a nuru sëñ Tuubaa ci tagg dafa nekk ci circonstance yu met di tagg yanantu bi xeeti taggin yoo xam ne lott na ci ñu njëkk ña lott ci ñu mujj ñi sëriñ Musaa Ka dani ko yaa doon Kaabun yaa lu Busayri ak Xaasaani dañu xool ñaar ñi mu wedam loo ak Xaasaani sëñ Bamba waxal ko boppam wa fii madhihi jaawastu Kaaban wa Xaasaana ci tagg yanant bi jéggi naa Kaab jéggi naa Xaasaan sëñ Musaa Ka ni ko jéggi nga Busayri jéggi nga Xaasaan te burdu bii ngay dégg burdatul madih Busayri ku bind Muhammadul Busayri égyptien la dafa amoon lu ñuy wax paraplégie mooy paralysie bu jàpp membre supérieur ak membre inférieur yaram wépp lànk ku déggoon xalima la ta mën a woy di sha'ir bu mag mu ni nisër naa su ma yanant bi fajee ba ma wér dinaa ko woy woy wu rafet woo xam ne xeetam yépp mën nañ cee xamee mbiru yanant
ciy nelaw yenent bi feeñ ko alayhi salaatu wasalaam sàng ko ak mbàjji burdatu am ñu ni déedéet da koo defal bur atu mooy ak wér guérison waaye lu ci mën a am looloo tax mu woy ko woy woowu amin tazakuri jiiraanin bisi salamin mazakta dam an jaraamin muqalatin bi dami burdu waaw ci burdu Sëriñ Bamba indi na benn correction diplomatique bu mu defal Muhammadul Busiri mi ñu taggoon ci woy ndax bi mu woyee ba àgg ci ni fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun dafa gàgg amatul lu mu ciy teg mu tëdd ay fan di xalaat xàbb bii nu ma koy àggalee fa mablagul ilmi yemukaayu xam-xam fiihi ci Moustapha mooy nga ni annahu moom yanant bi basarun mindeef la rek loolu rek nga ci mën a wax yàllaa ko bind waaye kenn xamut maqaamam yanant bi feeñu Buseyri ni ko dollil ci beneen xàbb bi ni wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi waxal ni waaw mindeef la waaye mindeef yi yàlla sàkk yëpp moo leen gën Sëriñ Bamba bi mu ñëwee dafa reprendre bayit booba ca raa ya jàngal ko jàngal bu teggi ne Allah wax Buseyri dani fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun waaye wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru dangaa waroon a wax ni xam-xam ci yenant bi fi mu yem mooy nga ni mindeef la waaye nag comme dangaa am xel te ku yàlla sàkk xel la lay may ak xalaat maa ngi lay dollil man sëñ Tuubaa ni xel ak xalaat du jot kii li la sonal mooy da nga doon xalaat pour xam looy dolli wala ngay jëfandikoo xel te xel ak xalaat àggul ci yenant bi xam lu mu doon daal nag falaa taqi sóob na abdillahi bil fudala innal kawaakiba yux fiiha sinni maaru baatu sinni maar Cheikh Anta 1957 la dugg ci langue arabe waaw sinni maar kenn xamu ko woon mu ngi dugg ci langue arabe ci mujj gi 1957 lañ ko dugal ci luxa mag ñi xamuñu woon ko moo tax ma déggee ñu tudd sëñ Tuubaa di xalaat kenn ci woy damay tiit sinni maar daawuñu ko woy xamar lañu xam weer dafa ami façon buy door a génn moo tudd xilaal mooy bii door a teru bu amee fukki fan ak ñeent ñu tudde ko badru yaddi di nga ko dégg weeru fukki fan ak ñeent yaddu aw lim la adat la yanara 10 la del 4 muy 14 dinañ ko woowee tam taaxa ci turu yanant bi la bokk taa tànk 9 la asaxeer di 5 boo boolee am 14e jour kon sinni maar kenn daawu ko woy sëñ Bamba nag indi ko ni bu leen xiyaasati bu leen xalaatati doomi Abdoulaye ji ci boroom ngëneel yi ñu ne ko lu tax mu ni innal kawaaki ba biddiw ya la ñuy leer yuux fii dina leen nëbbu lan sinni maaru weer kon moo dégg yanant bi waaye mu des leneen loo xam ni moo tax mu mel ni mu mel yàlla dafa wormal yanant bi da ko wormal lool alquran wax naa la ko fii 114 saar la alquran wax naa la ko fii 60 isib la tollool alquran 120 nisfu ci la toll 1439 140 rubo ci 480 3 maska di 341128 tom di 6236 aaya am na ñuy wax 66 wérul di 332015 araf 114 saar yooyu ñeenti yoon la yàlla approché Moustapha tudd turam dina ko woowee yaa ayyuhal muzammilu qumil layla ila qalila nisfu aw inqus minhu qalila yow mi sàng guddi Moustapha lay waxal da koo war maa la tax bëggut a jaar ci Muhammad dina ko woowee yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir moom lay waxal dina ko woowee yaasin wal qur'anil hakim Moustapha lay waxal yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahlallahu laka tabtaxi mardaata azwaajik ku muy waxal moom yaa ayyuha rasulu baligh ma unzila lu muy waxal moom yaa ayyuha rasulu ku muy waxal Moustapha wa minka moom wa min nuuhin wa ibrahima wa muusa wa isa ibn maryama al-ahzab ñëpp lay tudd seen tur Moustapha mu ne ko ci yow rek wa minka ci ulul azm dina ko wooye façon bu ne ci nu mu ko tagge ak nu mu ko bàkke moom yàlla waaye nanguwul ku sàllalu turuwaayam jooju gis nga dafa ni moom yàlla
inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon ndigalu yàlla salloo la wax julli leen kon danoo jox ndigal amru la sërmal leen ci moom yàlla nu jox ndigal yéen ñi gëm nag looloy waree seen mandarga gëm julli ci moom man ngaa teg ci kaamil sa loxo waat ni sëñ Bamba ëpp lu mu julli ci mbindee fi yàlla yëpp ci yanant bi mu leen ëppalee lu mu bind rek ci yanant bi leen ëppalee lu mu julli ci moom yàlla nag moo joxe ndigal loolu demal ci jaalibatul maraaxib bi fii aajilin ka aajilin li raaxib da nga ko jàng bay tëj xasida gi sëriñ Bamba ne yaa man amarta zawil imaani kullahumu bi an yusallu ala al muxtaari fi rusuli yow yàlla gis nga loolu sëñ Tuubaa wooy bayit boobu aaya bii la junj bi ma jàng léegi yow yàlla yaa digal boroom ngëm yàlla yi ci ñu julli ci yanant bi ci mboolem groupe yanant bi kon li sëñ bi julli ci moom kenn fekk ko ci war ma ji mu ko jox it kenn fekk ko ci xoolal xasida gu mel ni nuzhatul anfiq fi matxi xayril xalaiq sëñ Tuubaa ko tudd anfiq waaw bari na murid yi ko xamul dina ca woy 25 pages ci Moustapha doo dégg tur wa te ci mawaahib la ko tóore comme ni mu def mawaahibu doo dégg tur wi mu jël mawaahibu dóor ko 166 bayit mu dëppoog laa ilaha illallah doo dégg turu yanant bi ngir war ma di ko sëñ Bamba jox doo dégg mukk sëñ Bambay woy yanant bi dugg ci vie privée di waxtaane ay soxnaam di waxtaane loo xam day génn teggin doo ko dégg ci bindu sëñ Tuubaa yenn saa ñu tëkkaleeg sëñ Tuubaa kenn te kañ koy tëkkaleel day woy yanant bi foo xam waru koo laal kon bokkul adab la sëñ Bamba jàngale ci woy yanant bi teggin la dàq la yëpp du ko woy mukk dugg ci vie privée du woy tam détail sëñ Bamba grossiste la du détailliste maa la ko wax sëñ Bamba grossiste la bu doon lu ñuy jaay moom grossiste la moom lu rëy rek lay jaay waaye du jaay du ñu wax détail xam nga détail mooy nekk fa naan kër yanant bi amoon na muus dañuy intéressé léegi nag gros rek ana muus ma yanant bi daana sol dàll bu mel ni verte la woon luñ ciy jariñ sëñ Bamba lu ñuy wax yàllaa ko tagg ci jikko déglu leen ma wax leen kii ngeen roy ko ci jikko yi guddi gi mu feeñe di gàmm sëñ Bamba jugul dina wax ni mu sosoo ba ñëw déedéet dañuy bërët songo yanant bi dem ci lan li ëpp solo guddi gi lii lay jariñ ko màggal guddi gi day dindi coona guddi gi day joxe nooflaay guddi gi day faj aajo guddi gi réussite la laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tu'rizi ta'asumi biha najaatu wal falah maa sururi wa najah biha rabba wa salah ma andifa niqa xawat xawaariqa badar dégg nga nag dem na ci histoire yi xewoon ci guddi dem ba mu yàgg mu songal dina woyal ay xawaar di ko song ba mu yàgg mu dem ak nun ci ay xeexam waaye du tudd mukk xeex bu yanant bi perdre kon sëñ Bamba xam yanant bi doo dégg mu woy Uhud yanant bi daa perdre guerre boobu ñu rey ci bàyyi tëxam Hamza mu tëdd Madinatul Munawwara ñu aji ñëpp dem nañ fa boo demee di def sa kullu ziyaara di nga ko ziyaara kon guerre la bu yanant bi perdre sëñ Bamba du ko woyaale Badar rek Hunayni rek xeex yi Moustapha am ndam yooyu lay woy di bàkk jàmbaar yi ko jàppale ba mu am ndam bàkk saaba yëpp nag kenn par kenn wax la maqaamaam dooru dugg ci alquran di miracle bi gën a rëy yàlla wàccel ko yanant bi wax la nag li ko yanant bi jagleel te ñëpp ñee ko ci benn wàll li mësu ko am mooy xaadimu rasul xoolal Seex Anta sëriñ Bamba moom dëkkam ku dul sëñ Bamba amoo dëkk boomam ñii coow déedéet sëñ Bamba moom dëkk boppam sëriñ Bamba wàcce bind ay xasaayidam yi nii jàng ci gàmm bi ay xasaayidam la moo ko bind taalif yëpp sëriñ Bamba moom dëkkam taalif ay xasaayidam yi ñu ciy jàng ña ciy jàng ñëpp yaakaar mu defar mag ñoo xam ni waxuma la Sénégal waaye mag ñi mu defar yóbbu leen Égypte yóbbu leen Maroc yóbbu leen Algérie yóbbu leen Arabie Saoudite te yanant bi wàccoon defar na mag ñoo xam ne ñëwuñu menn mag te mag ñoo waxuma rek sëñ Bamba moom dama koy teg fee ñi mu defar rek ñi mu defar laa la wax sëñ Ablaye ñi mu defar mën ngeen ni jël présenté leen foofa
ñu jaaxal naar yi ci ëpp leen xam-xam kana raw sëñ Ibrahima Diop Masar ci arab shahir bu mag amul ca naar ya kan moo raw sëriñ Ahmadou Fa Jamañang amul ca ñoom kana raw sëñ Daaru Asan Njaay amul ca ñoom kana raw alhaaji Mbàkke Buso amul ca ñoom ko raw Seex Isaa Jenn amul ca ñoom naar ya kon sëñ Bamba baatu seex bi muy defal njabootam seexal la waaw seexal waaw ak defar nit ak mu xaddam sëñ Musaa Ka dane ko loolu seex boo xam ne gànnaar ga amu ko am ci seex du ko bëgg a def ko sëñ Bamba rek am seex te fa mu koy lijjantee di ko joxe cër bi nee na damaa dem ba mu yomb ma yombin wu gën a yomb julli ñaari rakka te li may def ci mbindeef ba ñëpp topp ko duñ ko tayati su ma ko defoon ci garab ñëpp toog di jaamu garab kooku amul moroom seexam kon seex sëñ Bamba dalay tàggat xool la natt la defar sa jikko ba nga doy defal la ay qualité ba boo waxee ñëpp xam ni jóge nga ci kilifa defar sa jikko ba nga neex a jaxasool jox la cërub yàlla nga mën a xëy defar nit ku naroon a yàqu dig la àjjana ak ña la toog teg la ci yoon yaral la boppam looloy jox la mbooloo loolooy seex sëñ Bamba defar ci loo xam ni naar musu koo defar naar kon xam nga lii dëgg sëriñ Tuubaa amut moroom li tax mu ñàkk moroom nag bokk na ca na mu jaamoo yàlla kenn musu ko ne jaamoo yàlla loolooy dëgg na mu bëggee yàlla mu jarale ko musu koo jarale benn mbindéef na mu soppee yanantu bi xam nga damaa sopp yanantu dañ koy xool ci loo ko confirmé ci sa njaboot sëñ Abdoulaat moo ni yàlla dooli leeram ku ñu tëkkaleeg sëñ Tuubaa ci bëgg yanantu bi dañ lay jaay rek dëgg la ndax moom day nekkut lu mu gonte lu mu xëyee la ba mu amee taawam moom la ko tudde Mouhamadul Moustapha ba mu ci tegee doom moom la ko tudde Mouhamadou Fadilu ba mu ci tegee doom moom la ko tudde muy Mouhamadou Lamine Baara ba mu ci tegee doom moom la ko tudde Mouhamadul Bachir mu ni koo xam ni koo am tuddee yanant bi kenn gënu la caayay ndeysaan daal te moom di Ahmadou Bamba Sall luñ ko tudde woon moo xëy ni bëggatumaa dégg woowutu koy wax Ahmadou Bamba Mbàkke ba mu jot ci garaatu Xaadima Rasul yonent bi takkal ko yanant bi takkal ko garaat boobu ndeysaan xam nga bu nu bëggee noppal nan ko nangul ni ko yàlla dëgg la loolu ñu noppal nag dëgg la nun nangul nanu ku ne sa cër dëgg la te nag mag moo yaakaar bu la neexee fi ma toog nga laaj ma ci bindam te Sénégal jeex ku fi am di tarixa rek bu la neexee laaj ma ci moom daañu ñëw woy waaye sëriñ bi moo bokkut ni muy wooyee dafa amut moroom dëgg la bisam bii wane na ko bis bii duy pexe lii ko yàlla defal lu mu jënd la ci yanant bi ak pay la ko foo xam ni kenn mësu ko faa teg dëgg la tey dinaa la wax beneen secret bu nekk ci sëriñ bi digganteem ak yanant bi alayhi salaatu wasalaam xam nga damay wax keroog wax naa la ko nun ñëpp ko ci daloo dàll yu bees doo bëgg mu jaar ci mbalit dëgg la booy romb sax ndox fu ñu ko tuur moytu bañ sa dàll yi taq bu taqee poussière ngay fomp kon suñu bëgg yanant bi àggul ci wax ni sëriñ Tuubaa rek a wax ni sama lex xoolal lex ni muy riise ci nit xadd xoolal ni mu sete ci nit xoolal lex ni nga fonke sa xar kanam mu ni sama lex def naa ko suufub dàllub yanant mu ciy jaar ndeysaan dellu ni sama lex def naa ko basan gu muy joggi ngir dëkk du ko jam jiit du ko fit xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytuhu lahazani bi fadlihi boog te xaddi wiqaayatun li rijjil muttaba an sawkatin wa maay daayin aqraba boog te garaxtu fii bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaaya wal xabul lap naa ci géeju sopp yanantu yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam bokkut ak wa man bi hubbihi nasaytu layla wa fidatan wa zahaban wa xayla sopp ko tax na bëggatuma façon naaru góor bëgguma njaboot bëgguma urus remplacé naa ko sopp yanant bi bokkut ba tey ak mahabbatiyal muxtaar sayidana hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada bëggatuma doom bëggatuma alal sama deret jaay naa ko yanant bi ngir sopp ko sama jaamu yàlla jote naa ko sopp yanant bi jox naa ko sama lépp wax nag ni dinaa bind loo xam ni mu jóge ci man jëm ci yanant bi dootu leen ko dégg ci menn réew Seex Anta Sénégal Alaaji Omar Fuuti moo ëppoon lu mu ci bind di sëñ bi ñëwagul def lii muy def Alaaji Omar Fuuti Taal ëppoon lu mu ci bind laaj ma ñaata téere la bind 200 téere bi si damaa bëgg a ñëwaat kat yow ci mag ñi ak liñ bind ak li wutale Serigne Touba ak ñëpp nag ci yonent bi ak ci mbind ak ci yàlla
Serigne Amidou Diop Alaaji Ablaye Diop Bichri yaakaar naa ni 2016 la siyaare ji yonent bi ci Alaaji Mbàkke yu fay yóbbu ko muy lu am solo mu mel ni Serigne Amidou Diop ren nga siyaare ji yonent bi Serigne Abdou Samad Soy bu yóbbu la waaye mu am baat bu am solo bu ñuy wax mooy yonent bi bu fekkoon ni lu ñu defar la ba noppi catholique ba yàlla Sëriñ Tuubaa la ko jox ni Sëriñ Tuubaa wanee yonent bi ak ni mu ko taggee ak ni mu waxee ci yonent bi ci dundam ak ni mu mel ak ni ko yàlla kennale lan nga ñuy indil ci mbindum Sëriñ Tuubaa ci yonent bi waaye ci cofeelu Cheikhul Khadim nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. jërëjëf maam Cheikh doo xam sax fooy tàmbalee ndax sëñ Ablaye moom bu ubbee lay gënal sax mooy déglu ko waaye dafa wax lu am solo loo xam ne nii dafa méngoo ak actualité muy jamono ji ñu toll dañoo nekk ci jamono yi gàmm mu laal ay points yoo xam ne nii lu am solo la ci gàmmukat yi ndax léegi télé boo ubbi ña ngay taltali ku ne di wax indi sa mbër samp ci arène bi lu am solo la ndax lu baax du doy dëgg la te réew mi ñu nekk soxla nañ ko waaye catégorie bi sëñ Touba nekk ci yonent bi ci la ko kenn fekkul dëgg la ku dul moom fàkkastalu nga ci moom gis gàkk nga ndax solal nga yonent bi bu amatoo loo ko solal nga dem toog sa kër yan bi mu yanu ku ne bëggoon na ko kenn ku ne jéem na ko wuti amoo ko ndax dangaa jéem ba fa sa doole toog nga dem toog mu mel ni ku ab oto foncé yi di ko dimbali ba mu dooleem néew ca muy xaar ndimbal gisul ndimbal mu dellu bàyyi fa sëriñ bi nag da ko ne cas mu diis mu tem xam nga li gën a métti ci àddina mooy engagé loo xamul engagement boo xamul jaahattukum li wajhikal karimi bi xalami yaa muxtiya takrimi sëñ Touba arme benn rek la ci yor benn arme rek la yor muy loxo muy ak mbindam loolu rek mooy armam dañuy wax ne maanaam bu fekkoon ne téye nañ sax xalimaam tubaab bi des na ko mënal waaye li gën a yéemu ci moom lañ gën a umpale muy xalimaam ndax moom musul denc ci wéetaay ak ci wéetaliku saa suñ ko indilee problème du wéet te xam nga lu wéet mooy ma ngay waxante ak yàlla ak yonent bi loo xitaabi daaya bi ma yuhibbu maadiya waxaadali aradiya daadan li daaril karim waxante digganteem ak boromam ak yonent bi moom musu cee son dégg nga fële sax di wax ne ko mboolem barab ba ma mës a wéet sax yaa ma ciy wéet sunta makaan yi vitta amaan yi kon habli zamaan yi bisil baqaay yi mu def yonent bi buntu ndax sëñ Tuubaa koo dégg ñu ne la jaar na ci moom dafa baax rek ndax moom moo mel noonu su jaarul woon foofu day indi problème ndax dañ naan lu kenn xamul la est-ce que dafa baax rek waaye moom yàlla doo nga la amal contrat yàlla doo nga la amal contrat fa mu teg yonent bi nag balance boobu maanaam jëlal benn xab li sëñ Ablaye wax jëlal benn bayit rek bu la neex ci xasida yi nga sàrlu ko yonent bi mën nga ci waxtaan at bi jeex yaa mun ba ñuy wax ci yonent bi daf ne yaa muntaxaa yaa raisal akramina maala maam Cheikh xab woowu doy na sëkk réew mi amul jenn daraja ju gën a rëy président de la république amul benn daraja ju gën a rëy mooy càppaandaw ga boo xasee doon président de la république constitution beeg lépp yaa ko yilif ñëpp say donk lañ armée beeg police ak gendarmerie lépp loolu la wax yonent bi yaa raisal akramina gaa yu baax yëpp daal yow yaay seen président mbub moomu doy na waaye moom dul doonal ci moom ndax moom da ko ne jàkk ne ko anta suluki ilal maliki yow yaay porte bi may jaar ngir yegg ci yàlla léegi nag daal di soobu si Ablaye dafa wax lu am solo mooy kenn ku ne ci sa teeg bakkan nga taggee yonent bi kenn ku ne ci sa teeg bakkan maam Cheikh le 21 septembre 1895 bi nga xamee ne jëli nañ sëriñ bi ci néeg boobu mu nekkoon dugal ko ci gaalug looco ngir fas ko yéene dugal ci bato bi mu yéegee ci bato bi dañu ko dugal ci benn néeg keroog bi ñu télégrammé tubaab bi wax ko ne ko maanaam fii mu toog fii kooku prisonnier boobu ngeen am bu leen ko may jàmm ndax mu reculer bi tubaab bi ñuy ubbi bunt bi seen xar kanamam bi sëñ bi da koo xool gis ne kanamam gi xiin na kon am na lu sappee ko ci moom tubaab bi da ko génne indi ko ci kaw óol bi bàyyi ko foofu jël waxande yi wërale ko mu nekk ci seen diggante waaye wéetul xam nga tax wéetul mooy dafa daal di ubbi génn waxande ubbi xalimaam tàmbali bit di tagg yonent bi
circonstance yi mu doon tagg yonent bi ngay xool tey nit bu taxawee ci baar war a layoo nit képp justice sa xel dem ci nit nga tudd ko rek kooku boo génnee mën na la waat ne kii bëgg na ma justice bii rek koo fi yóbbu mu fàtte ay borom justice Sénégal bii rek ku ñu woo ci baar bi nga jàkkaarloog procureur bu la ne jàkk la nga njëkk a def mooy tiit ñàkk su demee ndar amul lenn lu muy xalaat yàlla ak yonent bi ci nga xam ne ni kii fi ko jëmm ci toll moo tax diisaa yonent bi doo ko natt rek ci liñ lay nettali ci siira da nga koy natt ci kem fi ko sëñ Tuubaa teg kem fi ko sëñ Tuubaa teg foofa ngay natt yonent bi fi ko sëñ Tuubaa fi ko sëñ Tuubaa teg doo ko natt mukk ci li ñuy nettali ci siira lii sëñ Ablaye wax li gaa yi di wax nii yëpp am na muus ak daana sol mbubb bi wet rek da daan peñewoo yooyu yëpp dafa am yu yonent bi daan def yoo xam ne ni duñ ko def fi mu ne dañuy wax sunna fi ne sunna am na borom am na ñoo xam ne ñoom lañ tuddi seen bopp ahlu sunna ñoo jàppali sa réew mi kenn ku ci nekk taxaw indi jeneen diira jul diira ji ñu fekk jàpp ne lu gaa yi wax bidaa la lu kenn xamul soo su jootalee nit ñu ne bidaa la bokkaale shirk sunna sëñ Tuubaa da nga ko naan jàkk xam ne mooy sunna ju taxaw wa bi jaddi sabil bilaa ngi dan awale da nga ko naan jàkk ci sikki bi ci salin bi sëñ kan la yàlla mës a bind koo xam ne booy dox doo gestu doo fankat say loxo du pell doo tëdd nelaw doo yandoor loolu sunna dafa ca sàmmanteeg sunna ba bàyyiwu ci dara mooy sunna yu bu mag bi rek mooy sunna ju taxaw gis nga keroog bi ñu demee barab yonti maag sëñ Alaaji Si Mustafaa Kan mii man jàngat benn rek laa def dama ne su ma ñëwoon gis barab bi mel neneen dama naan sëñ bi daa baax rek jaar fa mu daan jaar ak man waaye ba ma ñëwee xool barrière or bi laa ne logiquement c'est normal parce que ka ca Touba laa jugé kii man ndax taalibeem ba ca Touba ba ca Touba man kooka laa jugé kii image bi gaa ñi di wane léegi ci télé bi jumaa ju mel nii dëkk buñ ko woon da ngay jàpp ne am na or am na jamaa am na pétrole dëgg ay fukki dërëm a ko defar ay juróom a ko defar ay dërëm ba mel nii lii lan moo ko wutaleeg Madinatul Munawwara ku am li ci réew mi nan waxante dëgg kan moo am lu mel nii ci réew mi kenn amu waaw ak Masaalikul Jinaan gi lii lee bu paree moom day ëpp xel mais jëlal lii rek waaw dëgg la de lii doon ne sax réew mii amul pétrole dëgg la de amul jamaa amul or wala feeñagu fi ay dërëm a ko defar ay fukki dërëm xoolal ba fa sa bët yam lumière ngay gis kaay leen dëkk li lay taala ànd leen ak man di wéttali moo tax su demee ba yëkkati wax loxoom di wax ne ak a neexoon sama waa réew xam ma moom Cheikh sëñ Tuubaa wax na loolu yaa layta xawmiya fii zal yawmi qad alimu bi kaw nii li idan lii ma allama moom xamuñu ko ndax moom lii sëñ Ablaye wax léegi moo ci am da ngay xool bi mu nekkee Lambaréné ci wéetaay ci metti ci xiifaay bu metti dem nga fa ci coono yoo xam ne ni yi mu toggool maanaam coono yaram maam Cheikh 1 an de prison rek dafa metti kooku tëj mu yóbbu wallaahi gars yi nga xam ne ni dañ fiy nekk di woote yàlla kenn koo ci woowoon 6 mois ñu tëj ko 3 mois mu bàyyi jàpp nañ fa ak imam bëgguma tudd tur yi jàpp nañ ñëpp ci jàpp 3 mois mu bàyyi liberté provisoire 7 ans ñu téye la ko tegoo cin kenn tegul la kenn gisoo kenn amoo wéttal benn wéttal nga am muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Touba teg ko ci kanamam moo tax ku dul moom daboo ko ci yonent bi ku dul sëñ Touba daboo ko ci yonent bi xoolal li nga xam ne nii mën a bari ki dem woon nañ mu bayit yoo xam ne ci sëñ Touba musuma ko teg bët te booy jàngat wax ji da nga naan kii di wax ci yoon kii di wax ci kii boo xamul yonent bi da nga naan li muy wax sa rëfam moo tax catalogue bi li ñuy jàngalee loolu sëñ Touba ko moom gis nga wax jumaan yoo xam ne da nga koy wax rek mu yàpp doo ci tooñ kenn doo ci kobos kenn du dérange doo ci déranger kenn loolu sëñ Tuubaa ko wax ci yonent bi moo nu ko jàngal maanaam moo nu décortiquer yonent bi te doo gis la xola xare bépp boo mës a gis sax ñu noggatu ca jullit yi sëñ Tuubaa du ca wax da ngay toog dégg ñu leen netti nan la xaar ma xare diw ba nga xam ne dañ leen a dàq jullit yay daw ñu leen dàq ñuy daw di ko siira sëñ Tuubaa doo dégg mu wax ci benn xare boo xam ne ni gañe nañ leen sëñ Tuubaa victoire yonent bi rek victoire yi rek lay wax lu mu wax ci moom it ci ëtt bi rek lay yem waaye dugg chambre dugg ci biir déedéet ci bunt bi rek la yem ci adabam te it amul fu mu ko yem nag gis nga nee na bi mu duggee ci gaal gi bato bi déq nee na dafa muuñ ndax dafa am garaat yu mu bëggoon yàlla takkal ko xam nga gars yi laataa sëñ bi dañ ci géej gi waaw dégg nga ko allama ni rahmaanu fi safina bi anna ni xadimu bil madina waaye gis nga gars yi xul wallaaw lañ daan jël ak basmala di ci wéetal yàlla di ci dóor di ci toj
sëñ Touba ne na diggante bi ma deqee Ndakaaru avant ma yegg Conakry liggéey naa ci qul huwallaahu loo xam ne ni ba nit daal bañ bindee aadama ba léegi nit liggéeyu ko ci diggante Ndakaaru ak Conakry wax na ko laxat na samtu la daa man sallasu samadan bi qul huwallaahu maa sarwaahu lam yebini gis nga diir bi nga xam ne ni mooy gis nga sëñ Ablaye li mu wax maanaam dañ ko war a décortiquer di ko jël par point di ko teg li mu wax léegi ci yonent bi mooy kenn ku ci nekk sa nooy bakkan sa noflaayu bakkan ngay tëdd di xalaat di tagg yonent bi sëñ Touba nag moom dalay leer ne kii daa am kuy wax ak moom muy wax waxeel ma ko nii laa ko bindee nii la mel sëñ Touba di wax mbirum sëñ Touba nag heure boo ko yëree xool ko heure boo yëree am mbindam nga xool ko nga xool ba ci biir da ngay xam ne kii li muy wax du arab yi fii déedéet gis nga boo demee ca xasida ak bax bala li kunta fii baxri fa sirtu sunduxaa indal ida wali ya wajji sunduxaa ñaar yëpp sunduxaa la fii waaye benn bokku ceeg moromam bu ñu fii benn bokku ceeg moromam ci géej gi nee na yoon dama mujj nekk fasu suur maanaam xiifut fi ne rafle gi ñu doon wax ak métit yi nee na man xiifuma rafle wu ma sonn ma ndax heure bu ma gessoo dinaa jot ci sama sang bi Sayyidina Muhammad nee na musuma tiit musuma am aajo ndax saa su sama xel demee ci moom sama xel dal te it nee na way gi ma koy way ak tagg gi ma koy tagg moo ma fegal képp ku ma jubluwut yàlla tàggatal ma la moo ma tàggatal bépp noonu moo tax xamuñu ko matxu nabiyil Mustafa kaafaani kulla aduwin baadama saafaani waaye day wax ne isam tadaxtuhu ataani minhu xanaa xamoo ne heure bu sëñ Touba ne tas xalimaam tàmbalee bind ñëpp ay xam ne sëñ Touba ngi bind ñëpp ko yëgandoo waaw ñëpp a koy xam moo tax xajut ci bopp mbind moo teg gis loo ci jubbanti te sëñ Touba ni mu daan bindee gaaw gi mu gaaw kilifa gu mag ci yoonu murid nettali na ma ne ma muy sëriñ Abdou Samad ne ma bu bindee ba bind mi gaaw gi muy gaaw day yéex a fenn ba day teg fay woo fële indi weneen ndax mbind mi gaaw gi muy gaaw nga xam ne bu ko wëlbatee xam nga day taas sëñ bu Njaay ak sëñ Ablaye xam nañ li wax booy bind daa soo wëlbatee fegg bi day taas ci beneen côté gaaw gi muy gaaw tax na du gaawoo ba day teg fële dal di indi weneen xët bàyyi xët woowu su noppee la war a topp ci xàbb bu njëkk bi lay tàmbaliwaat ci geneen wegg xam ne ko toogu di science di bind dañ Bassirou ne li muy bind ci benn bis juróom-ñaar fukk mënuñu koo bind ci benn weer juróom-ñaar fukk mënuñu ko bind ci benn weer kenn du moom kon dañuy dellu si waat sunu xel dellu si waat itam ragal yàlla ak tawhiid ragal yàlla dëgg mooy nangu lu yàlla def ci nit te sëñ Touba dafa am catégorie bu mu nekk nekkul ci catégorie yii koo gis muy wax dina wax dàq ginaar waxaale sa sow barki dem dégg naa ci tali bi kuy wax ne jiw moom daawut ñaan yàlla ndax ñaan yàlla mooy poñe sëñ Touba ñaanut yàlla xam nga yàlla du matière bu ñuy jàpp ci loxo yàlla du caméra booy téye ne caméra bii mooy yàlla yàlla du bant booy téye ne bant bii mooy yàlla du matière bu ñuy téye xam nga yàlla noo koy xamee kattanam ak dooleem ngay xamee ne kii mooy yàlla xudurat wala iraada da ngay xam ne ki jëf-jëf ji yàlla la mais nekkul lu palpable looy téye dëgg la fexeel ba kàttanu yàlla goo nga génn ci sëñ Tuubaa ku ñëw taxaw nit ku narta am doom nga ne ko di nga am doom góor lay doon man nag ma ko tudde bari na ne ma numéro 2 amul nit koo xam ne dafa war a faatu nga xool ko ne puusal naa la soo fan diw la waroon a di ñànga mi ak ndorom waaye yokk naa ci nangam ak diw joxal sa diw mi sa diw mi lii la dese ci fan kenn mënul loolu nag kàttanu yàlla ma laaj ko yàlla ma laaj ko yàlla ma laaj ko yàlla ba nga wax ko dara mu ne xaaral léegi ma laaj ko sa borom génn xam nga loolu ko may daf ne lépp lu ma am wa bim ti daaxika arju haahuna waxadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yu xaribu ni lépp lu mu am ci tag yonent bi xam nga dafa xam ñàll wi gën a gaaw mu ne ko nit tee mooy borom weer wi waaw dem na ba yëkkati boo yëkkatee suñu borom daal di muñ ne yonent bi sama ay gi bëgg a bind adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxzi adu wallahi nga xam ne yàllaa koy annoncé waaw mi ngi bëgg a bind sax jélati na arasa kursi yu kenn ku ci ñu yëg ne kii bëgg a way mi ngi way moo tax lu yàlla bind faw nga wekk sëñ Tuubaa doomu aadama rek ko xamul ndax lim ko nuroo tax malayka yi nga xam ne ni du ñu lekk du ñu naan nga ni sëñ am delluwaatal doomu aadama rek ko xam ndax lim ko nuroo tax lim nuru doomu aadama tax rek de kon ñeneen ñi dul doomu aadama xam nañ kan mooy sëñ Tuubaa ñooñu xam sëriñ sëñ Abdou Lahad Xaadimu Rasuul nee na
keroog ba ma dencee sama mag Cheikh Amadou Fadal ba ma ne bëri jug jël sama loxo teg ko ci mbaggum kenn ci mag ñi nee na dama ne xifet gis ay bopp yu ñuul ba fa sama bët yàlla kenn du ci doomu aadama nee na ñu xàll am benn ne ko yow la ñuy garder bis ni ki tey ku fi nekkal sëñ Tuubaa ci yow la ñu yaakaar waaw li mu am ci ñooñu doomu aadama yi ku yàlla dimbaliwul rek mënoo dégg fii sëñ Tuubaa yàlla lay dimbali la nga déglu xanaa xam nga ne tawféexi àddina mooy dajeeg sëñ Tuubaa mooy tawféex tawféexi àddina mooy dajeeg sëñ Tuubaa waaw baat boobu de miin nañ ko moom ci tawféexi Cheikh àddina Mamadou Mountakha loolu du xam nga yow doo liggéey boo ko waxee nag ñu ne léegi nga gis ñu commentaire ko doo def dara sëñ Tuubaa ngay signer contrat bi ngay liggéey sa salaire du tardé waaw wér na lool xam la mooy salaire mooy tëddal di xalam dara sëñ Tuubaa tàggatal la ko mu ñëw toog muy dox déedéet amul sax loolu yow dee ko dund rek wéetal ko ci sa bopp maanaam li gën a wér ci àddina nga xam ne boo ko amee yaa ngi dund non stress mooy sëñ Tuubaa barki sëñ Tuubaa non stress mooy sëñ Tuubaa moom ngay dund rek am jàmm mu leer la leen léegi yaa ngi nii fanaanoo lu dul ñaar fukki dërëm waaye dalee leer na yaa ngi ci taw gi xisari bi boo yeewoo boo doxee kenn du ko xam léegi nag weer wi ñu nekk ku dib jullit nag ku dib rawatina murit dafa war a am beneen taxawaay boo awra am ci yonent bi sallallahu alayhi wa ndax sallam loo ko soxla yaa ngi koy bëggale sëñ Tuubaa ndax kem yow ni nga bëggee sëñ Tuubaa boo ko dublee junni yoon sëñ Tuubaa foofa la teg yonent bi xam nga ku joxe léppam nga xam ne diseelu dara nga xam ne léppam la ko jox lekkam ak lakkam masradi wal ma akalu lépp la ko jox amul lara ak lekkam ak naanam ak tëddam ak nelawam lakkamal basi wa yaraati maa law yaa wala kal midaadu wa masradi wal ma akalu diseelu ko dara léppam la ko jox lu muy bëgg a def rek yonent bi xelam la ci def toog na fii ci njaareem nit di jaay ay rasul romb ko muy dégg coow li ay wa rasul ay mu ne nañ ko def jënd ko ndax ni ñu koy tuddee wal manzil يستي لك نيتي لك غربتي ومواتني لك كالكلي لك جوستي لك نيتي لك غربتي ومواتني والمنزل لك نيتي لك غربتي ومواتني يانا لك كالكلي لك جوستي لك نيتي لك غربتي ومواتني والمنزل لك نيتي لك غربتي ومواتني لك ملبسي ويراتي ما لو لك المداد والعسرب والملك اللو لك نيتي لك غربتي ومواتني مصطفى عبد للإدى متمات وترتدي في مسكني تبالتي لك تنزيلو وترتدي في مسكن تبال jërëjëf sëñ Am Moustapha Kane sëñ Amidou Diop waa Touba ngi woote fans yi nekk Touba ak Xombal ak fans yi nekk Dendey ñu ngi woote Alaaji Sëñ Cheikh Diop Baye Alaaji Sëñ Cheikh Diop Baye ñoom ñëpp ñu ngi woote neen fi nga toll sëñ Cheikh Balla Samb kenn du ko sëñ Touba gi fi nga toll xam naa ne tey moom nañ avant premier waar yi ba noppi rek bismillah
sëñ Saliou Samb nag mi ngi ñëw ñu ngi wax waa télé bi ne leen sëñ Saliou Samb mi ngi ñëw ak sëñ Mamour Mbaye ñoom ñëpp a ngi ñëw tey moom dañuy gàmmu Touba TV ba fajar incha allah sëñ am sëñ Mbacke Mbodj nee na waa Touba ngi woote. waaw waa Touba ngi woote sëñ Ousseynou Mbodj ñu ngi koy ziare bu baax nee na waa Touba yëpp ñu ngi woote ndeysaan xam nga sëñ Amidou Diop nag dafa bokk ci ndaw yi xew waaw ndax sëñ Touba rek ku ci nekk faaw nga xew bisimilah wallaay ñu ngi ziare alaaji sëñ Cheikh Diop Mbaye bu baax a baax ndeysaan moom murit la xam nga sëñ Ablaye ci bunt boo xam ne dafa am solo bii arumu jamii al xayra min maliki fa huwa al wasilatu fi sirrin wa fi alani fa huwa al wasilatu fi sirrin wa fi alani gis nga loolu sëñ Touba waxu ko rek yam ci sëñ Maam Cheikh sëñ Touba daa noppal mag réew mi da leen a noppal parce que da leen a dugg gëstu leen xam fi ñu toll yàlla xam ne lii bëgg a ñëw dana dis ci ñoom dana metti mu bàyyi leen ci dëkk bi nee naa leen sëñ Touba bu desoon ci géej gi sax créé na ay sëñ Touba bàyyi fi dafa créé ay sëñ Touba ba fi sëñ Touba buy defar maam Cheikh Anta Samb du fa def maam Cheikh Anta day désinstallé maam Cheikh Anta def fa boppam am sëñ Touba la fay sol dëgg la du fa désinstallé maam Cheikh de ma am sëñ Touba la fay installé dindi maam Cheikh ba mu set samp ko fa dëgg la su ko defee buy dox yow doo gis maam Cheikh sëriñ bi ngay gis dëgg la ndax wute wuñ dëgg la bi mu xoolee xam ne lii dafa diis ku dul moom attunoo ko ci la mën a cas yan ban yoonoon xutba ya ak lawtaat ya te attunuñ ko boo ko ne cas raw gaaña waaye nag dafa indi sëñ Touba mooy jàmm mooy salaam gis nga nee naa leen màggal Touba gii dañoo waroon at mu nekk bu jotee nit ñi takk ay brassard rouge di dox ci mbedd mi di marché di laaj droit ndax bari na fi ñoo xam ne ni bu seen anniversaire ñëwee dañuy marché di laaj ne ndax tubaab bi dañ leen a jël sans condition jëfandikoo ci ñoom lu leen neex lu leen sopp war leen a fay ay droit ndax nit bu la tëjee te amul benn raison fii ne ban raison la tubaab bi teg ne lii tax dëgg la du nitu fitna taalu bañ na ko ba bi jug moom képp a am yorul arme amul dara ñu yóbbu ko ay at teeku lu ne ñu daj ko ci moom ba yàgg ñu jékki-jékki ne libéré nañ ko waaye xam gi mu xam ne nit ñi loolu dana xar seen xol moo tax bi mu wàccee ci Ndakaaru mu daal di woo nit ñi ci jàmm mooy jéggal naa ñëpp toppantewuma kenn dara noppal gi mu noppal mag ñi nag mooy liggéey bi diis gi mu diis gis nga maam Cheikh bam naan maa ngi jaayanteeg yàlla ci géej gi booba xel mu la may ngay jaayante mënoo ko am xel mu la may wax naa léegi ci télé bi gis nga télévision yi boo jàppee di seetaan da ngay mujj sa yaram di daw ndax lépp sëriñ bee dëgg la lépp mooma lépp sëriñ bee tawhid ji ñu am jàmm ji ñu am salaam ji ba kenn ku ne di gàmm sëriñ bee dëgg la barke Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bee gis nga bu ñu fexoon ba rëcc ba tubaab bi réussir ci moom li ñu bëgg kenn du fi gàmm nuróom kenn du ko tal kenn du fi gàmm léegi nag dafa neex jëlal benn exemple ci télévision Touba TV atum lëmb dañuy gàmm fii atum lëmb waxtaane wuñ dara lu dul yàlla yonent bi ak sëñ Touba atum lëmb ci loolu lañ nekk sëñ Touba léppam da ko jeexal fi ne loo ko sampal te kereel ko bu yàggee day dugg ci biir yonent ba jeex xoolal bëgg gi mu ko bëgg sëñ Touba boo jàngee too fatu kenn ku ne la laal na ci yonent bi rek ma ngay kii ci moom ma ngay ñaan ci moom bil hasanil basri ya habliyal wara way leen si laa xamil hawa kenn ku ne ma ngay taataan ci moom xeebul daray kenn ñëpp la saxaaba yi fi ne da leen a connecté ak mag ñi rek daa xool mag mu ne mu dippi la ngay kenn dëgg la kii mu dippi ko muy Aboubacar nga xam ne jëfi Aboubacar Siddiq rek lay def dippi kii muy jëf-jëfi Omar rek dippi kii muy jëf-jëfi Ousmane Ali kenn ku nekk daa am kenn ku mu jël ci yow dippi loolu ko te yow doo ko xam moom la lay royloo loolu moo tax sëñ Touba boo koy wër xel du ko nangu ndax ku nekk ak nam la connecté fi ne ñoom ñëpp mën nañoo bokk ay benn jotaay waaye bokkuñu niveau ci sëñ Touba wifi bu mag bi moom la waaw diit moom la fi ne boo ko amul mënoo fi ne mag ñi kenn bokk ceeg sa morom wàcc waay ci sëñ bi fi ne koo ci gëstu da nga yaakaar ne kooka la waaye boo gisee keneen boo gëstoo keneen gis la mu tekkee parce que kenn ku ne dafa am lu dip ci yow wax naa ko léegi gis nga malaayka yii nga xam ne ci dàq ñaan ci réew mi am na ñoo xam sax dañ koy leeral seen bopp ne mosuñoo wéet ak malaayka mosuñoo gisanteeg moom Sëñ Tuubaa bu waxee ne man la ñuy béggee malaaka amul xel amul xol bay bëgg di bañ ñoom yàlla rek dañuy julli di sëlmal kenn catégorie bu nekk ak la leen yàlla def loolu
ñoom catégorie malayka bu nekk ak la leen sama borom def la ci nguuram bi sëñ Tuubaa nee na ñoom man lañ bëgg ba pare mbëggeel gi dañ ci ànd ak cofeel gu dul dakk yuhibbu nii malaikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yërim waaye da ngay xool ndorteelu jës bu xoolal sëñ Tuubaa day décortiquer yonent bi ba yegg ci ne su ma saa na ñëw ciy tegginam fekk ak garab ñëpp toog ci yonent bi day toog ci naaj wi fa cat nit ñi nekk fa lay toog waaye ker gi day wëlbatiku dox ba yow tiim alayhi salaatu wasalaam keral ko ndeysaan moo tax kaana yusulluhu xamaam yaraa waraa awa amaam waxaynuhu kaanat tamaam waxal buhu lam yanami gis nga yërëm bi weñ sax da cee néewoon a toj tong moom yonente bi waaw minhaa tajannubu zubaab an jismihi maha siyaab kazaaka tashilu sihaab billahi moo lil maxanami weñ daawul tong ci ko mbubu ñeent bi daawul tong ci yaramam moo tax sëñ Tuubaa boo ko vérifié gis nga tey boo ñëwee boo amee yëg-yëg dëgg gis nga même jumaay Tuubaa ji boo xoolee pas-pas bi ak yéene ji demal Madinatu Munawwara wax naa ko suñu histoire bi soo toogee ci buntu jumaa ji ci buntu barab yéene ji kuy dugg si bu dee murid di nga ko xam buy dugg si di fokk mbaxanaam ndax xorma ji sëñ Tuubaa la koy xoolee booy toog ci buntu bi kuy dugg si nga xam ne kii moom am murid ci loolu dong la ñuy xamante ndax boobu mënoo xàmmee kenn waaye boo toogee ci ngay xamee ne kii moom am murid la ci mandargam sëñ waaw buy dugg si rek fokk mbaxane bi lay jëkk a def su mi daal lii moom day mel ni mi ngi Tuubaa rek mooy xorma ji muy jox mooy xorma ji muy jox ndeysaan sëñ Amidou Diop gàmmo gi tey am na solo sëñ Mun Njaay Assane ñu ngi xaarandi Serigne Saliou Samb sëñ Mun Njaay dégg nga sëñ Ablaye Diop Bichri ni mu tijjee sëñ Amidou feelu ko nga war a ñëw nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci digganteem ak Cheikhul Khadim ndax sëñ Ablaye wax na lu am solo Ahmadou Bamba Sall la Maam Mor Sall tuddee sëñ Touba mu dem ba yonent bi takkal ko garaat muy Xaadimu Rasuul te moo ko njëkk a tudd te moo ko mujj a tudd yàlla dogal nag sëñ Amidou wax Cheikhul Khadim kennam gi ak ni ko yàlla bere ak ni ko xamee ni nga xamee ne yonent bi amu ko numéro 2 benn rek la ko am nga xam ni tey kuy seetaan rek sa xol tooy na ci Serigne Touba ndax faw nga tàmbalee ci sant yàlla soog ak julli ci yonent bi Sëñ Touba pratiqué loolu dañoo génn màggal 18 safar jëm ci mawludu nabi kon sëñ bi moo pratiqué li nit ñi di wax sëñ Mun Njaay Asan diggante Serigne Touba ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jërëjëf sëñ Cheikh noo ngi sant bu baax sëñ Ablaye ak sëñ Amidou moom wax dëgg yàlla daa mel na sax li mu doon wax léegi rek du doo xam fooy tàmbalee ndax li ñuy wax daa doy sëkk toog gi seetaan day doy sëriñ bi nag mooy géej sëñ Ablaye wax na ab bayit bu am solo léegi lab gi sëriñ bi lab ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wasallam géeju sopp ko yonent bi bu doon géeja maanaam dafa doon géej goo xam ne nii ci la ñu xamee ku ko sopp nooy mel ñii dañuy ñëw tànkub kaas naan ñii yu sëpp seen baaraam ñii ñëw am nooy moom bi ñëwee naa dama cee lab xariqtu fi bahri mahabbati rasul waaye wa artaji bihi rida wal xabul dara taxul ma def ko nag lu dul bëgg saa borom nangul ma am ngërëma saa borom képp ndax moo nu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom la bi mu jógee dëgmal boromam subhanahu wa taala moom sëriñ bi suñ borom da koo xamal ko ne ko yonent bi mooy sama bunt ku bëgg a ñëw ci man ci moom ngay jaar mooy porte bi moo xam ne dalla ni allahu ala muhammadin wa xaari li muhammadin li samadi fenn mu ne dalla ni allahu ala xayri wara wa xaari li xayru wara lisil wara ki moom bindeef yi moom ma tegtal ki gën ci mbindeef yi ki gën ci mbindeef yi womat ma yóbbu ma ci loxol borom bindeef yi subhaanahu wa taala diggante ak moom ak yonent bi nag mënee su ko wax kenn xamul nu mu toll dañ cay wax loo xam ne danañu doy rek sëkk ndax day wax ne waxoon na jiw ladi waali yuallimu nii bi jaahi minu asraran xafiyaati day joxe ñu ne mooy ki nga xam ne ci darajaam la ma sama borom xamale ay secret ay mbóot yoo xam ne nëbb na keneen ku dul man ci daraja yonent bi la ko sama borom xamale waxul murabbi alladi la shakka yanduru nii dëhëran bi nadarati tadhirin bi afaati nee na mooy ki nga xam ne ku yéeg ku ne ci sun borom ak daraja mën a amee yonent bi ci ngay mën a jaare yéeg ak sa borom waxtu wu ne ne mi ngi ma teg ñaari bëtam yi nag yi bëtam yi di ma xool boo xam ne day laabal lépp lu ma gàkkal nee na foofu la bu yonent bi yóbbu waxul jawaadu alladi jallat jawaïsuhu wa xaadi zama bi kulla saati
nee na mooy aji tabe ji nga xam ne ak mayam kenn mënu koo natt ak tabam kenn mënu koo natt jamono bu ne nag mi ngi may wommatal ak waxtu wu nekk mi ngi may wommatal ay mayam yooyu bu jëm ci man moo tax mu delloo ngor ga ci moom wax ne nan laay def ba du ma saxal di ko tàgg malil tazamtu lahu fi kulli ma sanatin day nam ci daaxin nee dama ko amal borom tàgg li mu ko tàgg lépp sa ñaam doon wax léegi kenn xamul nu mu toll waaye nee na man dama ko amal borom tàgg day nam ci daaxin bi abiyaatin garibaati ci bayit yu yéeme mooy li sa ñaam doon wax léegi bayit arab yi boo ko déggee da nga naan kii sëñ Ablaye li ma wax ci baatu sinimar wax na 1951 la dugg ci grammaire arabe 57 bi ko sëñ bi wax ca Tuubaa yu jëkk ya booba ak seegun 57 wallaay ndeysaan kon la mu waxoon ne yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil aktaari billahi za ra'i wax ci biir muqaddimaat ne suñ borom moo wax ne taggal yonent bi sallam tagg woo xam ne ni dana luumloo dana jommal képp ku ma sa tagg madixan ajiban faiqa ra'i mufhiman faiqa ra'i tagg woo xam ne day yéeme lool luumloo képp tey kawe na njort kenn mënu ko xalaat na mu toll moo tax mu ne xalil tazamtu lahu fi kulli ma sanatin maadaama xal bi maay dayna al hadiyaati ñeneen taqoo naa ak tagg boo xam ne dama ko làmb boo xam ne moom sama métier ma di ko def ci moom sallallahu alayhi wa sallam li feeg maa ngi ànd ak sama xol di ko yëg li feeg loolu li am maa ngi ko am borom ëddee tagg di ko jox jamono saa su ne fa kayfa atruku aman shukra wasitatin asnal wasaiti turran wal wasilaati mu posé benn question nan laay bàyyee man tagg waa joo xam ne ci laay mën a jaare ba àgg ci martaba yi gën a kaw yoo xam ne kenn mus ci àgg kooku nu ma koy bàyyee wa kullu aamin tuwaafi ni mawaahibuhu bal kullu waqtin yuwaasini bi minnaati ñeena waxtu at mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi xëpp may di ma ko jox mel na ne ko loolu bari ne mu ne waxtu wane sax waxtu wane mi ngi xëpp may di ma ko jox bal kullu waqtin yuwaasini bi minnaati nuurun darihatuhu bahrun xariqatuhu amat nasihatuhu kullal bariyaati woowu tagg sëñ bi woowu bay daa doy sëkk ci aw tagg woowu bay daa doy sëkk ci aw tagg boo demoon bàmmeelam leer ga day jole si ñoom ñi ko tiim xam ne leerug zahir ga leerug baatin gaa ko raw baharun xarixatuhu dënnam ba daa fees dell xam-xam géeju xam-xam la waaye laa biiram ga ma amee dafa matale mboolem bindee laa biiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am bis benn waay di dox ba tiim ko moom sallallahu alayhi wasallam yor jaasi dip noonam fekk ko ma geego nay dàllam di nelaw mu ne ko ku mu jóg mu ne ko man yem noxon yi min kal yow kan mooy dox sama diggante ak yow tey ba duma la rey yonent bi ne bëri na ko yem noxon yi min kallah sama borom mooy dox sama diggante yow bu tiit di lox ba jës jiwat yonent bi ne ko waa anta yow nag mu ne ko yow mbokk mu baax nga dooy mbokk mu baax lu baax rek leen ma sa xame mu ne ko am sa jës te dem kon amat nasihatu kullal bariyat kooku mooy borom jikko ju rafet ji waay jikko ji ci la ko sëñ bi tàggee moo tax doo jàng téere sëñ bi li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu siira doo ko jàng mukk fekk muy nettali loo xam ne li sëñ bi laa doon wax nettali loo xam ne nii léeg-léeg nga dégg ci rajo bi sëñ am nga dégg ci rajo bi léeg-léeg nit wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day nettali loo xam ne nii da nga naan kii buñ ko waxoon bàyyam muy wut aw yet te dañ koy wax sëñ bi mu sa waxee noonu mu ne waxul malaadu alladi laada alkiraamu bihi lama daraw annahu muski shikaayaat ci lay waxee nag maanaam garaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja yi mu am mboolem ñi fi mas a jaar ci borom yi martaba am ay daraja mu xam mu wane ne xam nga ñu delloo ci alxuraan sëñ Cheikh Anta alxuraan nettali nanu Seydina Ibrahima na suñu borom jaar ak moom ba mucc ci sawara wa nett la nañu gaalo Seydina Nuux ga nett la nañu jënu Seydina Yunus wa histoire Seydina Moussa nett la nu ko waaye ci sëñ Tuubaa lañ xamee ne ndekete ñoom ñëpp loolee ñu amal ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko amee sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ajdaaduhu lfudala mattu bihi wa xawaw bihi min allahi fawzan bil ijabaati nee na maam yi ko fi jiitu woon ñoom ñëpp ku ci ne ci moom ci darajaam ci nga amee martaba ma nga amee lu sa cër rëy yaa xam ci ulul azm nga bokk yaa xam ci wali yi nga bokk yaa xam ci anbiya wala mursal nga bokk ku mën a doon cër ba nga amee Sëriñ Tuubaa nee na ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nga ko amee naalu jamian bihi qabla wiladati ma nee na laata muy ñëw jamono moom lañ am cër boobu ci moom yonent bi sax laata muy ñëw jamono qabla wiladati ma raamu bihi min muhimmatin wa xaajaat seeni aajo ak seen itte ñu amoon seen borom lépp laata yonent bi ñëw jamono fajal na leen ko ñoom door a ñëw jamono mu dellu wax ni
bi jaahi daal ñu tam li limal nag martaba yi bi jaahi faata bil ghufrani aadamu min baadin hibaati min anhaarin wa jannaati sayyidina Aadama ba ko sun borom tàbbalee àjjana ak soxnaam sayyidatuna Hawa wax ne laa taqraba haatihi shajara garab gi bu leen ko jege ba leen seytaane man la bañ lekk ca garab ga mu ne leen wàcc leen adduna ngir mu nattu leen ngir tooñ googee mu def tuub ba nga xam ne tuub na ko ci boromam ba suñu borom jéggal ko dara jëy yonent bi Sëñ Tuubaa nee na moo tax suñu borom jéggal sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam waaye najjaa bihi llaahu nuuhan fi safinatihi wa jaahu kaffa yaquba albaliyati Seydina Nuux keroog ba ko ay noonam sonalee mu ñaan boromam ne ko laa tazar fi al ard min al kaafiriina dayyaara innaka in tadharhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara ñi fi des baye boo nga alag leen gis naa ne ñoom ko amu ci kenn kuy juritu ku baax ñi ma xas gëm nañu ma ndax Seydina Nuux woote na lu toll junni at yi manqué juróom fukk ñi ko topp dañ leen lim dañ leen ab lim la mu ñaan boromam mu sant ko mu defar gaal tàbbi ca moom ña ko gëm gaal ga tàmbalee la suñu borom wàccee ndox yaa sama aqli ma waaye ardu bla'i ñaari ndox yi asamaan suuf gëndaloo mboolem ñene woon ci réew ma la ba mu des ñe doon ci gaalu Seydina Nuux ga Sëriñ Tuubaa nee na ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Seydina Nuux amee lool sallallahu najaa bihi llaahu nuuhan fi safinatihi wa jaahu kaffa yaquba albaliyaati nee na Seydina Yaqub balaa ba ko doloon ba muy jooy doomam ji Seydina Yunus ba ay bëtam muuru ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne Seydina Yusuf yónnee na mbubb moo ne wax ne bu ngeen demee sànni ko kaw ba di dana gis ba mu jubee dëkk ba ka ko doon indi dafa wax ne maa ngi yëg xetu Yusuf sama doom yi ñu ne ko da ngaa màggat rek sa naax gi daa ñëwati ba waaye ak see xëpp ne xëpp mbuuma mun a xefeet Sëriñ Tuubaa ne ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëti Seydina Yaqub yooyu xëppee mu gis bil Mustafa axrajal mannaanu Yusuf min jubbin min sijnin matinin wa min tilkal ghayabaati nee na ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci la sun borom génnee Seydina Yusuf ca bënn ga ko mbokkam ya tàbbaloon darajaam a tax waaye wa saaxibi nuuni lil mawlal tajaa fa najaa borom saaxibi nuuni mooy Seydina Yunus ba ko jën wa wannee mu ne ci biir jën wi nekk ci biir géej mu ne muy ak lëndam nga ne dafa boole ñetti lëndam muy lëndamu guddi gi lëndamu biir jën wi lëndamu biir géej gi ba muy wax laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiina di sàbbal loolu Sëriñ Tuubaa nee na ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Seydina Yunus génn ci biir jën sallallahu alayhi wa sallam bihi gadat naaru Ibrahima maamam Seydina Ibrahima ba ko noonee jàppee sànni ca biir kàmbu sawara nee na ba suñ borom ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima aaya bi la Sëriñ Tuubaa firiwaat ci biir di bihi gadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaamin wa hada xarqu aadat mu ne xar baax nag mooy lii nag ndeysaan jël jëmm sànni ci biir sawara lam àndoon lu lépp di tàkk ba mu des jëmm jël lëkkul fenn ba nopp mu ànd ak sedd boo xam ne nii suñu borom dajaat rek wasalaaman sedd ba ànd ak jàmm borom xam ne dañoo wax suñu borom yemoon ci ku ni bardan ji dong sedd bi mën naa ëpp ba alak Seydina Ibrahima waaye mu ne wasalaaman mu ànd ak jàmm Sëriñ Tuubaa nee na ci dara yéen du salaam ci la amee loola mu wax ne mislu shiqaaqi sinimaarin li talatihi wa dabbu xaatabahu yowmun bi kilimaati ay xar baa xam lay wax bokk na ci nee na muy baatu sinimaar bi suñ bi doon tudd léegi nee na bokk na ci xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi yéefar yi ñëwee taxaw ne ko bu dee yàlla la yónni weer wii xar ko ñu séen wenn ne ca penku wenn ne ca sow yonent bi wax weer wi jox ndigal weer wi ne ko na xaral mu xar wenn ci seen penk wenn ca penku wenn ca sow ñu yónnee ci réew yi gën a sori ca sàmm ne leen ndax biig weer wi gis ngeen ko ñu ne ko biig yi jaaxle nañ ndax gis nañu aw weer ci penku gis ko ci sow ñu ne xëramam yaa am doole rek day xëram rek nee na bokk na ci xar baax yonent bi xar gëm xaroon weer biin min shiqaaqul xamari dégg nga waaye itam wa dabbu kallamahu sàmm ba daa jàpp mbët rey ko ba lonk ci bantam di war a ñibbi daje yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yàlla mu yónne mu ree ko ne ko bu dee yàlla la yónni mbëtt mi ma rey waxloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxañ mbëtt mi ne ko may kan mu ne ko yaay Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waa jàngoom wa dabbu kallamahu yawman bi kilimaati dangay gis dangay xool sëñ Ablaye baat yi sëñ bi jëfandikoo kilimaat maanaam mbëtt mi ay kalima baat yu néew la wax ak yonent bi la wax rek seede ci yonent bi wa dabbu kallamahu yawman bi kilimaati feneen waxoon wal juzu qad xanna min shawqin wa min asafin xanina shakla sajaa faqdu amwaati yonent bi xewaloon na amoon na génn ëkk mooy garab goo xam ne dañ koo dagg ba mu dee ana dundatut ca la daan taxaw di xutba
ba jàkk ji noppi ba mu fa toxoo dem ca jàkk ja waa Madina yëpp dégg nañu ëkk gi di binni ne ko amee feebar di binni ñëpp di ko dégg ba yonent bi ñëw teg ca loxoom mu noppi wax nañu bu ci tegul loxoom ba néegi ni ba yowmal xiyaam du noppi ndeysaan loola ci xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Sëriñ Tuubaa na ko jàngal minal xawaariqi sayru sarxi musriatan wa zibu kallamoo yowman bi aswaati te yowman bi kilimaati la waxoon ca dabbu zibu yowman bi aswaati la wax ay baat yu toggaloo la wax till ga ba nga xamee ne till gi sàmm bi jàpp na ko léegi mu fekk yonent bi agsi yam ci till gi daa wax ak yonent bi ne ko damaa bëgg day till gu jigéen goy door a am doom di yor doom yi ndaw moo wax yonent bi nag damaa bëgg nga waxal ma sàmm bii mu bàyyi ma daw nàmpali sama njaboot gee te ñëw dillu siwaat mu ne ko mbaa danga ko def mu ne ko du ma ko def du ma la war mukk dinaa ko def du ma la war mu ne sàmm bi bàyyi ko mu bàyyi till ga dem nàmpali doom yi ba ñëwaat ba agsiwaat ci sàmm bi ko jàppoon rëbb bi ko jàppoon keroog la yaramam dafa daw mu bàyyi till ga noonu mu dem ngir lan daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minha la amri yasra li ilahi bihi bi ruuxi wal jismi laylan li samawati isra wal mi'raj ngoo al isra wal mi'raj ñëpp werante nañ ci ñi naan yonent bi maanaam da doon gént isra wal mi'raj ñii naan rooki doo nga dem jëmm ji demut Sëriñ Tuubaa nee na jëmm ji ak yaram wi lépp a dem muy jëm rawam subhaanahu leeral leen laylatul isra laylan li samawati tey nee na guddi la te lu ci gën a ñëw mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee ci lal bi mu tëddoon dem ba ca xadiratul qudsi wër mbooleem pays suñu borom yi ba dellu siwaat fi mu bàyyi woon tàngooru lal bi boo ñëwee tege sa loxo fekkaat ci tàngoor xam nga lal boo ci tëddee lu yàgg bu yàggee boo jógee da nga fa bàyyi tàngoor distance ba suñu borom moo amul distance moo tax sëriñ bi ne moo noo xam ne bi ruuxi wal jismi laylan li samawaati fa baata yasri wa jibril sara maahu mu dox guddi di dox say ànd ak Seydina Jibril alayhi salaatu salaam fawqal buraaq ilaa aqsa nihayaati ba àgg ca fa gën a kawe ci ab yam waay muy sidratul muntaha nga ne Seydina Jibril moom fa la mën a yem yonent bi jàll raqa wa xalafa al amina baadahu xalfahu la wax nee na ba Seydina Jibril demee ba nga xam ne moo doon jiite yoon wi Makka ba foofa Seydina Jibril moo doon jiite yoon moom ay ci sidratul muntaha mënut a dem Sëñ Tuubaa nee na yonent bi continué nee na dafa jéggi moom jàll bàyyi al amin muy Seydina Jibril ca gannaaw wa xalafa al amina baadahu lu tax xuwatuhu lam taku xuwatal bashar bi daa aya xamla ma ayal fikar nee na daraja yonent bi daa ëpp xelam doomu aadama mënu koo takk kenn xamul nee na loolu tax mu mën a supporter lu kenn mënut a supporter moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi wax ne safiha man yaqisahu bi ahadi min jumlatil saadati tuulal abadi nee na ki dof dëgg mooy kii màndaxe yonent bi ak keneen di ko nattal di ko niróole keneen Sëñ Tuubaa nee na yaay ki dof saha mushabbihu ibn abdillahi bu basharin aw malikin wallahi nee na ki nga xam ne day niróole yonent bi mbindeef mbaa ma koy niróole ak malayka nee na kooko daa juum nee na yonent bi kenn du moom li sëñ am doon wax léegi naan son excellence muy président ab gaa yi Sëñ Tuubaa wax na ko ci yeneen wax yi dana sama ilama lam yakun li bashari wa malakin lahu sabil xadduri sumuwuhu minhu sumuwul anbiya wal mursalina wa sumuwul awliya nee na yonent yi muy ñi ñu jox garaatu bu yonent ak ñi ñu jox ndigal ñi ñu woote ak mboole wëli suñu borom ak marta bu mën a amee yonent bi sax lañ jox naan ko son excellence moom lañ koy wax sumuwuhu sumuwul anbiya wal mursalina wa sumuwul awliya samia fi israihi al muazzami al qalb wal uznu sarif al xalami loolu kenn musu koo am ku dul yonent bi nee na yonent bi salaam salaam xolam ba ak noppam ba dégg na ci xalifa ga keroog yowmal isra wal mi'raj sëñ Cheikh Balla ñu taxaw barakallah sëñ Mun Njaay Asan ci waxtaan wu am solo woowu dégg ngeen sëñ Ablaye Diop Bichri dégg sëñ Mun Njaay Asan dégg sëñ Amidou Diop mu wax ni ñu daal li am solo mooy Serigne Touba moo waxal boppam ni man shakka fi kawni ibni abdillahi waaye muhammadun nurul wara fallahi hasa rasulillahi ma lam yaalami illa alladi xatabahu bi kalimi Sëñ Touba daal moo ñu wax ni ñu doomi abdullahi ji la yàlla yónni waaye képp ku jàpp ni yónni nañ keneen ku dul doomi abdullahi ji ab dof la waaye moo waxal boppam Sëñ Touba kim doon moom man sanna ni xayra qadimal Mustafa fa inna ni aqdimuhu bi Mustafa Sëñ Touba moo ni yonente bi alayhi salatu wasalaam moom liggéeyakatu yonente bi la kon yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba gàmmu yaa ngoog mbokk yi xam ngeen ni Masaalikul Jinaan la Serigne Mountakha joxe ndigal alaaji Mbàkke yu fay di ko taxawu moom nag xam nga ni li sëñ Amidou Diop wax am na thème bu am solo bu mu war a wax ca bis ba ci Serigne Touba ak yonente bi waaye xam ngeen ni duñ demee ba Thiès Serigne Saliou Touré
Serigne Khadim Lo Gaydel Serigne Jili moom Serigne Saliou foofu ca Got nga wàcc xombal Serigne Ibra Ñaamar moom sëñ Mbacke Madina nga ñëw Bambey Serigne Mamour Cheikh Amadou Tara Njaareem ku ne xam na ni Serigne Mountakha fa la daan gàmmoo ndax Serigne Bassirou moo ko daan dundal ñu ngi dégloo ndigal ku ne xam na ni Touba nag moom ku dem da nga xam ni boroomam waxoon axyaytu mawli nabi min asasi foo jar ci àddina sëñ Mun Njaay Asan nga dem Kaolack njabootu sëñ Bassirou nga dem Louga sëñ danum Cheikh Mourtada sëñ Xaadim sëñ Mbàkke Soxna Lo mboolem ëtt yi ku mel ni ñoom sëñ Ablaye Diop war a dem Touba Fall Mboxeex kër alaaji Serigne Ousseynou Fall mu mel ni Serigne Mbacke Mbodj bala ñoo ñëw ci sëñ Moustapha Kane mu indi lu ñu xasida nga may ñu benn xasida rek benn bayit nga xam ni nag bayit bi doo ñu ko mayee ba noppi nag dañoo bëgg nag sëñ Amidoune Diop ak sëñ Ablaye Diop Bichri ak sëñ Mun Njaay Assane jamoo bayit bi nag ñu soog a dikkaat ci ndax dañuy gàmmo tey fii ci Touba TV gàmmo goo xam ni spécial gàmmo la Touba TV sëñ Mbacke Mbodj ak sëñ Abdou Diouf ak gaañi sëñ Modou may leen ñu benn bayit ci Serigne Touba lu mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee nag borom xam-xam yi ndax Touba TV kenn ëpp macha allah kenn ëpp koy conférencier yi mën a jamoo bayit بلا بكاء لقبل متابي وحمي جنابي وصمها بي جويد سكاء هن الغرورة ومخرورة حبل النصورة ما بكاء dégg nga indil xaroora dégg nga sëñ Amidoune ci mawaahibu naafi' dégg nga lim tàmbalee lixbal mataabi waxmi janaabi wa sunma bi jawit zakat sëñ Ablaye firil ñu bëy yi nga xam ne ni moom la sëñ Donga Caam jàng. waaw dafa wax ni maa ngi ñaan nga nangul ma sama tuub te maa ngi ñaan tam nga aaral ma sama wàll lixbal mataabi waaw nag ma aaral sama wàll wax ni janaabi waaw mooy nag ma aaral sama wàll maanaam képp ku bokk ci sëñ Tuubaa rek na nga ko aarale loolu mooy nga aaral ma sama wàll wa sun maa bi te na nga ma ñoŋalal sama dellu waaw xam nga daa demoon ci géej di fa woy ma waax yi bu léegi nag ma ñoŋalal sama dellu bu ma del see kenn du ci mën a yàq dara fi ne coow liy bari rek lii tam actualité la coow lu bari lii sëñ Tuubaa dellu si rek ndam yëpp wuy si sëñ Tuubaa moo dellu si ndam yëpp wuy si coow lu bari lépp loo rek la li mu am dafa jaaxal nit ñi ku njëkk mësu koo am ku mujj mësu koo am xam nga maa ngi santaat bu baax ci sama mbokk mi ci Masiyar sëñ Mun Njaay Asan sëñ Mun Njaay Asan ci Ahmad Souleymane bi mu indi xam nga yenn saa ñu tàgg mbër waaye sëriñ bi bokkul kenn war ci imaginer kenn sëriñ bi ni mu bindee ci yenant bi man na taalibi bu ne yor xasida dafa moroom yor beneen xasid bu ngeen bokkale te lépp mu jóor ko yenant bi fi mu ne yow mën ngaa yor Fawzul Mutiyan nekk yenant bi sëñ Amidoune Diop dem yor Duru Samin man ma dem jël Bidaayatul Xidma sama mbokkum njaayeen ñii dem jëli ji Kanzul Muhtadin kële ne ca Mafaatul Bichri kële ne ca Miimiya kële ne ca Laamiya kële di jeexal ca Xaafiya te kenn du jeexal loolu mësuta am dafa wax ni minal xadiimi ilal maxduumi miisaan laa yantahi ajruhu kaylun wa miisaan dina jóge ci man Xaadimu Rasuul jëm ci yanant bi ngeen ci mbindee mbind moo xam ni buñ ko tegoon ci balance di ko natt kenn du xam lu muy pësi xanaa loolu day dàq kon ñuy wax 7 tonnes 500 kenn xamu ko ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ci téeréem bi ñuy wax mi na ul miskiya fi xawaarix Ahmadou Mbacké nee na sëriñ Touba am na jullit suba goo xam ne dañ koo jiitu ci jàkka ji te moo daan jiitu ñëpp waaye keroog xaar nañ ko lu yàgg génn nee na bi mu agsee am nañu jot a julli ngir waxtu yi am ñu ko xaar mu ni ñëpp la ñuy def baax na ni waaye tey fi ma jógee ñëw fii gëléem bu ko doon dox dina ci def juróom-ñaar fukki at du àgg foofa sori na mun ndax damaa xëy tey ci fajar sunu borom yebal ay malaakaam ma leen di jox lu ma taalifoon nu ko yóbbul sunu borom koo ko tëkkaleel ci bind juum nga maam Cheikh Anta Samb wax naa la léegi ni la Sénégal Alaaji Omar a ëppoon lu mu fi bind 200 téere la taalif turam Omar ci la mbiram nekk ayin ji 70 la 70 ans la dund miim ji 40 la 40 guerre sainte la defal islam raa gi 200 la 200 téere la taalif moo ëppoon lu fi waay bi ma wax ni boo demee Allemagne
ku ñuy wax góot moo ëpp lu mu fa bind li mu bind boo ko jógee matul 30 kilos te allemand yëpp a ko wagal. boo demee Argentine Jorge Luis Borges jël na prix Nobel lu bind littérature li mu bind matul 25 kilos te 92 ans la dund. boo demee Espagne am na ku ñuy wax Pío Baroja li mu bind matul 25 kilos espagnol yëpp a ko màggal. boo demee France Victor Hugo jël raaya bi mu deewee dañ ko indi ci Panthéon bi suul ko fa ngir màggal ko ngir mën a bindam eggul ci 30 kilos. boo demee Brésil Jorge Amado li mu bind matul 25 kilos. boo demee Inde Jiddu Krishnamurti li mu bind matul 25 kilos. boo demee ci réewu naar yi imam Saafi'i radiyallahu anhu téeréem biñ ko xaymaa dañ ni benn téere par benn bis kon bind na lu bari. waaw ma ne ñii ñëpp doon bind kenn génn ci dem di bind ci fitna. yaa ngi sa biir kër yaa ngi ànd ak sa tranquillité dal sa conscience tranquille am moyen yëpp bind ba pare gudd fan lool. sëñ Bamba dund 75 ans ñu xañ ko 33 ans liberté 33 ans de privation de liberté génne ko ci réewam génne ko ci njabootam yóbbu ko ci ay nattu yu métti ay épreuve mu nekk nattu yooyu di tagg Moustapha tagg yu tumuranke wax na ko léegi ci masiya ba pare wax ñu ci yarantu bi ni fa huwa allazi ma azalu dëhra ma dihahu xirsan ala zikri ma xad xaaza min sharafin la qasda abdillazi xad xaaza min sharafin li anna zalika ahya kulla muftakir fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajramti daaxan lahu fi muxkami suwari waykat yépp la wax dafa wax ni dootuma bàyyi sama dund ba keroog muy jeex di tagg Moustapha dama xër ci bëgg a wax mindee fi njariñ yi ne ci kii pour na jariñ ba leen koy wax ni dem leen wax na ko tam ca raaya day woy ba mu yàgg mu ni raamal wara nay la fadlin musri'ina lahu wal fatlu inda rasulillahi qarrar nee na mindeef yëpp a ngi wër di dang-dangi bëgg yiw bëgg mbaax bëgg ay may def leen ndànk maa leen di dimbali fi ngeen di wëri ji mbaax nekkul foofu nuy mbàkke fu mbaax nekk mu ni ñëw na ci kër rasul lay dëkk fa da ngay dem duy samaroom duy xam nga maa ngi wax keroog ni li tax yenantu bi kenn du moom rek a sañ a yëkkati loxoom ni am naa ndongalu mel ni sëñ Tuubaa waaw li tax yenantu bi kenn du moom bu ëllëgee day tiitaroo sëñ Tuubaa ci biir yenant yëpp ni ko amoon kii ci sa kër may sëñ Tuubaa gii nga xam ni luum loo na xel yi ñuy xalaat jaaxal ñu njëkk ñi jaaxal ñu mujj ñi loo xam ni warul woon a possible li sëñ Tuubaa def mu possible warul woon a possible ci boo xoolee niñ ko xañe liberté ak niñ ko tooñe ak ci circonstance yi mu doon binde dëgg warul woon a possible lim bind waaye dafa wax ne nag karaamati xattu yaddi karaamati xattu yaddi sama karaama man sëñ Tuubaa mooy sama mbindum loxo miracle laaj li mu bind dafa am fànn yoo xam ni yenn saa ñuy tëkkale sëñ bi te doy erreur di ko tëkkale loolu nañ ko bàyyi sëñ bi yàllaa ko beral boppam fi mu ne bindkat dañ koy tagg te réew maa ngi may dégg sëñ Bamba bind ci nahwu grammaire u arabe grammaire daa jafe seexant boo ko maîtriser wul doo xamub làkk sëñ Bamba bind ci xeetu grammaire boo xam ni li nu xamoon ci école arabe booy jàng grammaire da ngay njëkke ci nahwul waadih nga jàng ëwal juzul saani daal di jël saalis jàng rabi' songu xaamis boo ko jeexalee am nga naxwu bu dëgër nga door a dem ci téere bu ñuy wax ajrumiya ñu yóbbu la ci milatul ihraab jaar ak yow ci ibnu alfiyat ibnu malik nga door a taxaw nag am plafond sëñ Bamba ni kooka laay waxal ka pare foofa na ñëw ma jàngalaat ko grammaire nga dem mu jox la saadatu tulaab li gën a jafe ci grammaire mooy jàngale ko ci nazmu mag ñëpp nasru lañ ko daan defe sëñ Bamba indi ko ci nazmu ci xam-xam boo xam da koy woy muy daanu mu lay jàngal grammaire arabe di lay wax luy adverbe di lay wax luy adjectif di la jàngal lan mooy complément d'objet direct lan mooy complément d'agent lan mooy verbe lan mooy sujet lan mooy complément lan mooy mot lan mooy pronom personnel ci arabe loolu laa la bëgg a leeral mooy lanay binaak dégg nga lan mooy maf'ulun bihi luy fa'il lan mooy jasam di la jàngal lan mooy fi'lu bi lan moo tax kii mansuub lan moo tax kii nasab lan moo tax kii kasra di la ko jàngal ci grammaire
te di ko woy téyi di tolloo ci arut loolu mëstaam ci bind arut grammaire bu ànd ak arut la sëñ Bamba di def nga dem ni ko dama soxla xam-xamu tawxiid mun la tawxiid ji maam moo tax réew mi nanu jàngi bu nu toogee fii di wax naan dañuy bokkaale dañuy nangam shirk sëñ Bamba gën a am tawxiid ci àdduna dafa wax ni uwahidullaha wa lastu ushrik bihi xiina siwaaya yusrik man sëñ Bamba wiital naa yàlla ci place boo xam ni ku dul woon man yaa ngi ko fa doon bokkaale moom ba muy wiital yàlla dañuy bokkaale yàlla kon tey bu ñu nee bu yëpp neexee ñuy bëgg a rey ak diw dafa kii sëñ Bamba fi mu teg yàlla kenn tegu ko sa turandoo maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam da ko mës a jëndal montre mooy yi ñuy takk sëñ Bamba ni ko Cheikh Anta lii lu mu ni ko mooy xamtu dalay wax waxtu wi nga xam fi mu toll ci na mën a toppatoo sa waxtuy julli sëñ bi ne ko ndax mën ngaa am ñaari nawleem ñuy ñett maam Cheikh Anta dem wecci ko ñetti montre indil ko Xaadimu sëñ bi ni ko ñetti gawar yi toppatool ma seeni jéego ba ñu tolloo mooy ñu topp te seen minutage ba ñu tolloo mu toppatoo yëpp maam Cheikh Anta ni ko sëñ co Bamba ni maam Cheikh Anta tegal ma ko ci béréb ba ma yittewoo mu jël ñetti montre yi tegal leen ci benn place mu def ñetti fan sëñ Bamba ni Cheikh Anta indil ñetti gawar ya nga wax ma seen jéego ya fa mu yem maam Cheikh Anta indi ko ni ko benn gawar bi def na ñaari waxtu yu teg ñaari simili beneen gawar bi def na ñaari waxtu yu yées ñaari simili beneen gawar bi ñaari waxtu yu mat sëkk la def mu ne ko accam ñetti gor yu fas seen wax bërki démb def ñaari fan ku ne war sa morom mënuñu ma appel sama diin fa mu tegoon yàlla du jubbanti ko lu dut yàlla borom loxoom du ci nangu xaalis ku dul sëñ bi da nga daal wuti ji xaalis ci korkoral dañuy wuti rek sëñ Bamba daa wut laal fii xaalis soxlawu ko te loolu sénégalais waxu ko bu ko wax sax ñu ne day duufal sénégalais waxu ko mauritanien ko wax dani ko mauritanien moo ni ko tafaraqatil amwaalu min ka sazar mazar banaanu ko laa tubqi wa kafuka laa tazar dani ko yow rek laa gis koo xam ni ténk loxoom du téye xaalis di ko naw du ko xeeb da ngaa fare war ko ginnaaw des ak yàlla sa borom yaa jiitu mi ndéef mbokk yi sëriñ Bamba wax naa la léegi ci tagginam man la yàlla la ci roy ndax yàlla rek a xam yanant bi yàllaa ko bëgg a woyal boppam rek yàlla moo bëgg a woyal boppam yanant bi waaw def jëmm joo xam ni kenn xamu ko miracle la da koo jële ci moom jële ko ci yanant bi wàcce ko muy jëmm joo xam ni kenn du xam lu muy doon kookoo mën a dégg yanant bi pour woy ko dégg nga li ma la wax kookoo mën a dégg yanant bi pour woy ko loolu tax sëñ bi ni mu wooyee yanant bi amul ku njëkk ku ko mën amul ku mujj wax naa léegi ñu la 4 fois la alxuraan tudd yanant bi tur te Moussa alxuraan tudd na ko 136 fois Ibrahima ca topp 69 fois la alxuraan tudd turam Nooyi na ca topp tudd na ko 43 fois Yuusufa ci topp tudd na ko 27 fois tudd Isaak Adama 25 fois Daawuda am ca 20 Souleymane am ca 15 Ayuba am ca 13 nga songu Moustapha mu am ci 4 kepp benn ba Ali Imran la nekk wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qabli rusul ila axiri aya 144e aya Ali Imran ba ca des Lahzab la nekk ma kaana muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah Lahzab la nekk ba ca des Xitaal la nekk inna allazina amanu wa amilu salihat wa aminu bima nuzila ala muhammadin wa huwa alhaq min rabbihim ba ca des Fathi la nekk muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum tarahum ila axiri aya ñeenti yoon jeex na takk bu soxlaa Yuusufa da koy woo Ibrahima da koy woo Ismaïla da koy woo Mustafa mu tagg ko sëñ Bamba ko ci royat kepp doom ju mu jur tudde yanantu yàlla Muhammad xasida gu mu bind tagg ci yanant bi lu mu la mën di jàngal bu tuddee turu yanant bi bala muy jàll julli ci moom ak lu mu fekk muy jàngal donte grammaire la donte histoire la donte philosophie la donte science la lay jàngal donte société la lay waxal lu la sëñ Bambay jàngal donte fiq la lay jàngal day julli ci yanant bi door a jàll ngir war ma léegi nag yanant bi moo ni ku ëpp loo julli ci man ëllëg yaa may gën a jigee wàccukaay loolu moom ñëpp a ko jàng ci Sahih Bukhari ak Muslim ñu ëpp li ñu julli ci man ëllëg ñoo may gën a jigee wàccuwaay kon bu nu tegee fële liggéeyam teg ko ci xel tey xalaat da ngay waat ni sëñ Bamba ëpp lu mu bind ndax tubaab yi ñoo ni
7 tonnes 500 bi ñuy wax bëgg naa ci leeral tuuti dañ ma koy laaj lu bari loolu tubaab yee wax ci archive ni dañu amoon benn dépôt papier blanc feuille blanche yi ñu amoon maaraabu bi daan na ko ittewoo di ko wecciku di ci tagg yenanto dépôt bi ñu amoon mat na 7 tonnes 500 dem nañu ba constaté ni maaraabu bi jënd na lépp tagg ci Moustapha ba jeexal ko te mu ngi bind yeneen ñu ni kon le marabout a écrit plus de 7 tonnes 500 loolu tubaab yee ko waxal seen bopp te di nga ko nangu ndax ni mu daan bindee mag ñi maandu te xam ko ne daañ ko fekk mu def jëmm yu baree sëñ bi léppam day miracle xaali ma baaba jaxumpa maam xaali bi mu wàccee liggéey 22 la wàcce liggéey ñu denc ko njaaree am na doom di ñuy wax Ahmadou Mokhtar jaxumpa daa dem ci xaburu baayam di ñaanal baayam ba pare jóge fa dikk ci kër gu mag dugg ci kër sëñ Touba ba mu ñëwee sëñ bi nuyu ko ne ko Ahmadou Mokhtar foo demoon mu ne ko maa ngi woon ci sëki njaareem yi loo fa doon def mu ne ko sama baay laa doon ziyaara sëñ Touba ni ko lu ngeen waxtaane jàkk di xool sëñ Touba sëñ bi ni ko noonu naa dagaa mënagul a wax ak ko faatu mu ne ko Mbàkke yow rek a ko man mënagul ko mu ne ko moo ne wormaal sama xasida yi ma tagg yarant bi da koy maye wormaal sama xasida yi ma tagg yarant bi rek da koy maye ni ko sa baay ba fa mu ne ca barzaq bis bu jot ñu waxtaan te fonkoon xasida yi moo ko may loolu xasida yi sëñ Bamba taalif du imagination ci yóbbu nit du mën a jàng nii ci téere yi ci yóbbu nit du liggantee ci yóbbu nit miracle la bu ko yàlla defal ci bind li yeneen ci bu bindul woon nekk nabiyul ummi moo tax mu defal ko miracle sëñ Tuubaa muy bind lu góor mënu naar mënu ko nit ku weex mënu ko nit ku ñuul mënu ko yàllaa ko fay arab moo ne ko benn arab moo ni sëñ Tuubaa ay yaxilu laka yaa Ahmad Bamba bi zulmil arabi bi axzi nahwi wa bil adabi sëñ Bamba muñ taf kaala ga ci gém ñaar bi dane ko ndax tooñ daa yell ci yow sëñ Tuubaa sëñ Bamba ni ko nu ma tooñee mu ne ko dag ñoo fekk ci sunu làng ñu nàmp ko ñun ñëpp nga ciy bind loo xam ne gàcceel lañu xamuñu kon li muy bind ci arab ñu njëkk mënuñu ko ñu mujj mënuñu ko dëgg la jës bul xulóob bind na ci baatu wada bi da koo mës a jox sëñ Ahmadou Diaw paxamu mag sultaanul arifi te kooka bu ko sëñ Bamba yebaloon ci làngu xam-xam mu jàngal ñëpp ñuy coow ci xam-xam sëñ Ahmadou Diaw paxa ñëw di ko maasal ba àgg ci wada bi daal ni baat bii di xawma lu muy fii xaaral ma dem laaj ko ki ma ko doon defarloo ñëw ni sëñ Tuubaa baatu wada bi de moo ma ci jaaxal damaa xamul firin yi sëñ bi ni ko xool ko ci mun ji mooy dictionnaire mu dem ni ko taxul ma gis ko sëñ bi ni ko kon demal xool ko ci xaamuus mooy encyclopédie mu dem gis ñu firee ko sooul xaal mbir mu bon mu yàqu mu ñëw sëñ Bamba ni ko gis nga firin bi mu ne ko waaw mu ne ko danaa toog ci martaba boo xam ni su ma la ko waxee mu dal ci sa ko su ma la waxee firin bi ñu mbir mu bon rek sa mbir dal moo tax ma bàyyi la nga dem xoolal sa bopp firin bi ba xam ko ndax fi ma toog lu ma wax nit mu dal Sëriñ Bamba amul moroom na réew mi nangu def ko ni ko yàlla def dëgg la sëñ Ablaye lépp dañuy dolli defar nu yëkkati nu rek te sunu sag la li mu wax Moustapha kenn mësu koo wax dëgg la lim ci bind kenn mësu koo bind dëgg la li ko yanant bi may kenn amu ko dëgg la du ko ñuul du ko weex dëgg la wax naa la fii ni la New York gi ñu jógee bërki démb kër gi mu fa am 7 milliards 500 mille dëgg la 7 milliards 500 mille avenue Edgecombe la ko am fi milliardaire américain di am kër dëgg la dëgg la ca New York 137 te loolu nag sëñ Ablaye te loolu nag bët lañ ci teg dëgg la day wax dëgg ku la dem New York gis ko dëgg la sëñ Bamba ko foon bi nit ku ñuul dëgg la fa milliardaires yi di amee seen kër dëgg la te ki ëpp xaalis ci Afrique bokkul ci 400 ñi ëpp xaalis ci àdduna bi 402e la nekk dëgg la barakallah sëñ Ablaye Diop Bichri ku jël gàmmu rek ci télé bi dootoo bëgg mu bàyyi mu mel ni Serigne Moussa Kane ñu ngi ñëw ci yow ndax war ngaa dugg ci xasida yi waaye na nga xam ni tey sëñ Ablaye Diop du roofee prise bi sëñ Amidou Diop roofaat beneen prise bi sëñ Mun Njaay Asar roofaat beneen prise bi sëñ Saliou Samb xaw ma foo nekk waaye ñu ngi lay xaaral ni soxna Seynabou Thiam mi ngi bàyyi xel ba waxtaan wi moom Serigne Abdoul Hakim nee na tey jii benn murit nelawul ci àddina sépp waaye Serigne Fallou Kébé bu Kaolack suñu wëllëre moom itam mi ngi bàyyi xel Serigne Abdou Samad son bu ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla yàlla guddal fanam xuru Mbàkke borom xuru Mbàkke sëñ Abdou Salaam moomu nekk fa ak njabootu sëñ Habibullahi ñu ngi leen di siyaare di ñaan yàlla yàlla yokk seen i leer mu fay gàmmoo at mu nekk sëñ Abdou Samad mi nga xam ni ku ko gën a bëgg Serigne Touba doo ko gis waaye ku ko gën a tabe nag ci askanu maaram wépp doo ko gis yàlla yàlla guddal fanam te wéral ko sëñ am xam naa ne loolu moom du ma ci nekkoon ba fajar tamit
day bëgg ma gàmmoo foofu rek waaye sëñ am dégg nga fi sëñ Ablaye daanele ci kenn ku sëñ Tuubaa gi tey nag sëñ Ablaye gisaat naa ci waxtaan wi leneen ci yow mooy yëg gi nga yëg Cheikhul Khadim ak yëg gi nga yëg barab bi tey ak yëg gi nga yëg nag gàmm gi ndax du sëñ Tuubaa ne yonent bi moo ma sàkku raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi kon kenn munta xam diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon moom mi nga xam ne yonent bee ko sàkku te kenn mus ta dégg ci ñiy tagg yonent bi wala ñi koy liggéeyal wala ay taalibeem diw ni moom a sàkku ku dul sëñ Tuubaa kon moom fam ne woon ba yonent bi sàkku ko kenn xamu ko sëñ Tuubaa kenn munta xam digganteem ak yonent bi sëñ Amidou Diop lan ngay dolli ci sëñ Ablaye Diop bi saa yu bàyyee rek doo xam koy jaar waaye sëñ Modou Gaye li ñu indi ko nag yàlla dafa nekk ay béy yu neex yu am solo ndax dafa neex sëriñ bi di wax dafa dëxëra am daal yi xadiman bu xaati ba waneen xaade fii am daal yi arbaxul xëj waaw muqaddamatul am dax xam nga suñu yëpp laay wax na ko léegi yaa ngi tudd léegi suñu yëpp sabar ñu koy siyaare baax a baax yaa ngi wax léegi gàmmu gi nga xam ne ni moom lay def pour Mbàkke ni mu koy defee góor ñi danañ ñëw ba dem mook suñu am na suñu change góor ñi danañ ñëw ba dem na gis bi dañuy di làq comme ni ko sëriñ bi daa defee dañoo ñëw Dubaay ci benn aéroport mu ne ma dañ jaar sama dëkk ma ne ko man de góor ma diplomate mu ne waaye ña nga nekk yaa leen dem sëriñ bi ak Cheikhul Khadim da ngay toog ci jotaay boo xam ne ni waxtaanee bi dañ dafa yomb yëpp di ko ubbi waxtaan moom xamul fii jotaay bii la wala jotaay bale moo tax damay faral di wax ni nañ ko ñaanal ndax dafay dolli nit jaxasoo moom day dolli sa bëgg sëriñ bi dëgg la moom sëñ Tuubaa rek la bëgg bëggul keneen waaw bëggul leneen nee na ma nit bu xasee bëgg sëñ Tuubaa gisatuma si kaw bu xasee jublu sëñ Tuubaa itam gisatuma